mbokk yi bu ngeen déggee xasida gi seen xel dem ci ëttum waxtaane Serigne Touba ga di xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk mbokk yi ñu indiwaat dikkaat ngir yeesal liggéey bi ba tey rek ngir gën leen a digtal liggéey Serigne Touba ga Cheikhna Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ànd kook mbooleem seem ñi nga xam ne ñoo di waa xidmatul Cheikhul Khadim jàpp leen bu baax coppite yi ci am ak yeesal gi Serigne Abdoulahad Diop Xabbaan ak Serigne Lamp Samb Bouchra Samb moom daana dikk altine bu jot fii ci seen émission xidmatul Cheikhul Khadim talaata nag Serigne Makhtar Ngom sopp nabi dana dikk ak waxtaan gu am solo gi nga xam ne saa su ne dana ko indi mercredi bu jot di àllarba Serigne Modou Guèye Saliou Sow moom dana dikk ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne saa su ne dana ko indi jeudi nag mbokk yi di alxames Serigne Cheikh Sey Assirou mooy daal di dikk waxtaanee xasida yi njëriñal xasida yi ak lépp loo xam ne jëm na ci xasida yi mbokk yi loolee mooy coppite yi nga xam ne am na ci bisu xidmatul Cheikhul Khadim waaye màggal gu mag gi màggal yi ci topp ak màggal ya cay toftalu lépp rek daañu ko waxtaanee ci ay plateau spécial ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak boobee nag coppite gi ci am moo di dañuy daal di ànd ak waxtaan wi ak mbooleem seem koo xam ne waxtaankat nga ci kër gi ci émission bii di xidmatul Cheikhul Khadim daal leen di digtal lépp loo xam ne jëm na ci màggal gi fa mu soqeekoo fa mu ca yam ak fépp lépp loo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci màggal gi mbokk yi bu leen ko kenn nettali fii lay xewee fii ci Océan FM 98.7 ak xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak borom xam-xam yu màcc yi le jaa ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وزد براي ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké sunu borom yàggal ko fi lool te maandu ko wér niki noonu di ko ñaanal bu baax Serigne Amdi Khady Fall sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér
waaye di ko ñaanal bu baax sunu wasila sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd ko wér. di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yeeg kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek yal na yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Xaadim Rasuul. ñoo ngi ñaanal bu baax ñi nga xam ni ñoo jiitu barzaq ñëpp yal na yàlla yeesal yërmande ci ñoom niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya yal na yàlla wéral leen waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ni it ñoom la caabi féete gannaaw yal na yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Xaadim Rasuul. di ñaanal bu baax mboolem di siyaare mboolem waa Océan FM fu ci waay mën a nekk rek ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax a baax waaye di beral siyaar nag bu baax waa xidmatu Cheikhul Khadim di siyaare itam mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay di ñaan yàlla defal la jàmm. ñoo ngi siyaare bu baax sëñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi sunu jëwrin di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam waaye di siyaare bu baax sëñ Mbàkke yu fay mi nga xam ni mooy borom daara ji di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. di siyaare itam sëñ Alaaji Fay Baay Faal bi moom it di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam ci barke Cheikh Ibrahima Fall. ñoo ngi siyaare nag mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek ñoo ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm ak sutura ci barke Cheikh Ibrahima Fall. di am mbégte lool ñëwaat ak yéen ci seen émission bu mag bii di xidmatu Cheikhul Khadim talaatay Cheikh Ibra ji nga xam ni saa su nekk foo talaata jotee rek dañ leen di bégal ci Cheikh Ibrahima Fall. tey nag ñoo ngi ànd ak Sëriñ Lamp Samb Baye Bouchra Samb ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax waaye ñoo ngi ànd ak tam kenn ci kër Cheikh Ibra nga xam ni mënee su la tudd yoonu murit wala mënee su la tudd Cheikh Ibra te tudd ñu maamam muy Baye Cheikh Ndaw ñu duppee ko muy Baye Cheikh Ndaw Laylan. tey nag moom lañ kidnappé rek indiwaat ko rek ci liggéey bi ndax dañ koo namoon te xam nga talaatay Cheikh Ibra yi moom da ci am xorom lool di koo xam ni wax dëgg yàlla auditeurs yi ñoo ko doon réclamer fu nu chaque jour rek ñu indiwaat ko fii ci liggéey bi ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax bu ko defee sëñ Lamp. waaw maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sëñ Cheikh. ba am nga jàmm boo demoon ci micro bee da moo gën bii daa mel ni xam naa ne. micro bi Modou Gueye xam nga Modou Gueye day yàqu micro Modou Gueye Saliou Sow sama taalibe boobu day koo xam ni daf maa la jël lool moo tax maa ngi lay siyaare. maa ngi delloo ziar bu baax sëñ Cheikh Seck. mbaa yaa nga may namm ni ma lay nammee. billaay ok dama lay bëggee di la bànneexoo. loolu de te kawe na moom. billaay loolu daal saa ba ma ko waxee sama xol bi day sedd guy. billaay dama lay bëggee di la bànneexoo. barke Cheikh Ibra. cey loolu de kii man la moom. maa ngi lay bëggee di la siyaare. ndeysaan. di la ñaanal jàmm. jërëjëf. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. allahuma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin abdil hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bijaahihi haqli wa ayan za fahmin jadid wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasadi wa fi yamini shimali yaa dajaay ko ni barke borom Touba. ñoo ngi sant yàlla bu baax sëñ Cheikh di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan mu def ñu dëgg taalibe Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul yaakaari jaam ñi tey ak ëllëg. ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko ba naalam yëpp mu àggalee ko ni mu ko bëggee te ñu ànd koog moom. ñu ngi ziyaare bu baax tey ñaanal sëñ Amdi Xadi
moom Cheikh Serif Assane Fall moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina ndeysaan moom it yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko ba naal yi mu am yépp ci liggéeyal ko maamam ju tedd jooju liggéeyal ko sëñ Tuubaa mu defee ko ni mu ko bëggee te ñu ànd kook moom amiin di ñaanal kilifa diine yépp di ñaanal réew mi jàmm ak waa réew mi amiin ñu ngi gërëm bu baax tey siyaare sëriñ Mbàkke yu fay di jëwriñu sëñ Mouhamadou Mountakha ji féete fii ci Ndakaaru ñu di ko ñaanal jàmm ak sutura gu sax dàkk amiin waay ñu ngi nuyu tey siyaare sëñ Abdoulaye Diop ndongol ndongo yi suñu jëwriñ di ko ñaanal sutura di ko ñaanal tawféex liggéey bi yàlla na ko ci yàlla defal lu kawe njortam amiin barke sëñ Tuubaa sëñ Alaaji Fayit ñu ngi koy nuyu di ko siyaare jar na ko de te di ko ñaanal ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina soppeem boobu daal yàlla na ko Cheikh Ibrahima Fall teg loxo ci zahir ak ci baatin faj ay aajoom ñu ngi siyaare mboolem personnel Océan FM Dakar 98.7 góor ak jigéen mag ak ndaw waa xidmatu Cheikh Khadim ñu ngi leen di beral nuyoo da ko dalee ca imam Moustapha Cissé sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi Abdoulahad Diop Xabbaan sëñ Cheikh Sey Assirou ak sëñ Modou Guèye ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di nuyu nag sama xarit Baye Cheikh Ndaw Laylan waaw sama xarita sama soppe la maa ngi koy bëggee di ko bànneexoo namm naa la lool wax dëgg yàlla alhamdulilah tey am nañ mbégte ci seex ak moom jataay bi ci mu jëm ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina sama turando mbégte mu rëy rëy lañ ci am wallaay ndeysaan maa ngi lay siyaar baax sëñ Cheikh jërëjëf jërëjëf sëñ Lamp jërëjëf bég nañ lool wax dëgg yàlla sa gars yi tey moom dañoo daw sëñ Maxtaar daa mel ni am na carte jaune mook Cheikh Sey Cheikh Sey yëg nga li xew a Cheikh Sey ah Cheikh Sey day man Cheikh Sey goog na Cheikh Sey de fi ne dribble nañu maanaam fexe na ba dribble nañu rek Cheikh Sey daal goog na moom doo ci mën a dégg nee naa ko fi ne nii nag moom sëriñ gi ngay woote moom yaa ngi koy doog a doon wax ma dara waaye Cheikh Sey fi mu ne day tax ah kenn dootul wóolu kenn ci rajo bi ëpp naa def di ah déet ku fi sañ sa sax ñu foog ni daa am looy waaj ku fi sol mbubb mu rafet dong wuyu ma waaw Cheikh Sey dama yaakaar daa am passif rek ah fi mu ne de moom mën na ñëpp benn bët laa leen a xoolee fi mu ne ëpp naa def de ah Cheikh Sey fi mu ne nii tax na képp ku fi solati mbubb mu rafet képp daloo bu yees waaw ñu jàpp ni daa am looy waaj waaye nag yàlla na ko yàlla taxaw ba pare daa def li muy def ba pare ni pat nag ñu patt ak moom doog koo wax xam nga lu ma vocal la naan ma sëñ Cheikh fi ne ñaari semaines yi moom na ngeen xam ni gone yi mën nañoo ñëw daal moom nee na yéenay gone yi moom nee na ma gone yi ñoom sëñ Lamp ak ñoom Ablaat ak sëñ Modou Guèye gone yooyu mën nañoo ñëw ndax fi ne dama doon mag te damay seetu ah nañ ko may fii ba alxamis rek ah waaw may ko ba alxamis rek kon baax na waaye leneen lu mu gën a dolli man ma jëli ko man sama bopp kon ma nga noonu yàlla na ko ci yàlla defal barke amin barke sëñ ci barkeb sëñ Tuubaa amin ndeysaan waaw yàlla na ko ci yàlla may njaboot gu barkeel wax dëgg yàlla sëñ Cheikh Sey Assirou moo doon dolli ñaareel xam naa yàlla na ko wàllu mbooleem waa xidmatu gépp nag ci barke Cheikh Ibrahima Fall amin sëñ Baye Cheikh Ndaw ah waaye Fall noo ngi lay siyaare ba am nga jàmm sant borom Touba yàlla na sax alhamdulilah rabbil alamin Fall na moon nan la lool ñoo la raw koy Fall yaram waa daara ji daa mel ni moom dañ laa jàmbat ba wallaay ndeysaan murid yi daal chaque jour ñu ne ma Baye Cheikh Ndaw kañ lay ñëw man leen léegi rek wallaay ñoo leen raw waaw nuyu di la ziyaare waaw kay àndan wa shukran li shaykhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa hana barkeb borom Touba mi dog suñ digganteeg jéng yi ak jahannama ak sax wa ahmaduhu ala baabihi wa baabina fihi qudwatina maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp baabul muridina wal muridaat wa tardaan baabil muridina maha Cheikh Ibrahima Fall manil masaya jamaa bàjjo bi teeñu teeñ ba yanu yan ba mel ni njamal ba wuñu mbooti Bamba ak sax ñoo ngi feddaliwaat sunu jaayante ca murit bu mag ba di ko sof ca jaayanteem gu rëy ga mu jaayante woon ca Mbàkke Kajoor waaye di ci sofal mboolem jullit ñëpp rawatina murit yi di nuyu ak a ñaanal bu baax Sëriñ Muntaxa sa borom yàggal ko te wéral ko amiin noonu lañ koy ñaanale bu baax jàmbaaram ja ka nga xam ne la Cheikh Ibra Fall waxoon ne fii ba bis pénc fu Sëñ Bamba samp mbër ma samp mbër ca wet ga mu di ko liggéeyal ma la ko wax de muy jàmbaaram ji tey di Sëriñ Amdi Xadi Fall
sa borom yàggal ko te wéral ko kàttanal ko. amiin barke noonee lañ koy ñaanale it sunu buntu. sunu waa kër maam muy xalifa Baye Cheikh Ndaw di seen Moustapha. sa borom yàggal ko te wéral ko di nuyu mboolem jullit ñëpp waaye di nuyu mboolem murit yëpp fépp fu waay mën a nekk. ñu ngi lay nuyu di la ziyaare di la ñaanal jàmm. di ñaanal it bu baax borom kër bi. Sëriñ Mbàkki yu fay sa borom defal ko kàttan ak wér ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu defal ko waaye ba sumb yeneen ak yeneen te ànd kook mboolem ku ne ci biir daara ji. waaw di la nuyu nag bu baax a baax Sëriñ Seex di la fay sama Sekk ñàkk sikk mel ni tur woowu moom laa baaxoo sax di indi mooy ñàkk sikk. waaw góore waay ndax ki ñàkk sikk mooy ki mën a toog di waxtaane Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra kooku moo amul sikk. alhamdulilah waaye képp koo xam ne ruus ngaa waxtaane Sëriñ Tuubaa rek xamal na yow sikk moom buñ koy wax mi ngi ci yow. waaw ndeysaan kon Sëriñ Seex yow ñàkk sikk ñu ngi lay nuyu di la ziar. jërëjëf di jël nuyoo bi nag di ko jaarale ci yow muy nuyoo waa daara ji muy xidmatul xaddim gi nga xam ne damaa ne ci biir. waaw yaa ngi ci biir nga xam ne membre carte membre laa fi dagg ne fi. wallaay waaye nag di nuyu nag sama waa ji toog. muy Sëñ Làmp Busra nga xam ne moom daa bokk ci ñi nga xam ne damay roote ci ñoom ci Sëriñ Tuubaa ndeysaan di koo xam ne it tànnee fi Sëriñ Tuubaa la ndax kuñ la tudd ñu ne Cheikh Ibra Fall ndeysaan te Cheikh Ibra nag comme langal géew géew ba bu wuree danañ xam ko man defe naa ko de moo tax moom jàmbaar la Cheikh Ibra da koo beral moom boppam moom ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax a baax di ñaan sàmm defal la tawfeex di ñaan kàddu yi daal bu jógee yàlla nay ngëneel ak i tawfeex te tasaaroo ci mboolem jullit nag amiin ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall ak sa jaajëfati jërëjëf bëgg naa nag nga ñaanalal ñu suñu Alaaji Fay waaw ndax talaata bu jot daa warloog ñun xéewal yoo xam ne añu Cheikh Ibra ndeysaan bëgg nañ nga ñaanal ñu ko bu baax a baax a baax añ bi ñu doon xéwloo léegi moo ko warloo ak talaata bu jot ndeysaan te jëmmi Cheikh Ibra rek a tax moom day dund Cheikh Ibra Fall ñoo ngi koy ñaanal yàlla yokk ko te defal ko ndam te may ko xéewal yu bari yu mu liggéeyale Cheikh Ibra waaye maa ngi siyaare da nga maa booleeg sama xarit bu bees ndeysaan di sama doom Baye Soxna Joor Seck mi ngi nii di teewlu ndeysaan maa ngi koy gis mi ngi defi kër ci yëf yi ku baax ku bëgg Cheikh Ibra ndeysaan lool moo tax fi ni jàpp naa ko lool te Seck gi mu sant moo ma ci gën a neex man xam nga ñun fekkeen dañuy sot ndeysaan waaw ba tax na Soxna Joor ñoo ngi lay siyaare bu baax waaw dompat de moom ci sot la bokk waaw ndax yàlla faal ma nga noonu ay ca ma nga noonu tey sëñ Lamp waaw xam naa da ngay ubbil Serigne Baye Cheikh Ndaw lay lan tey nag danoo bëgg a waxtaane Cheikh Ibra Fall ak Thiès ndax li waral loolu mooy ku ne xam na ni Thiès bari na taarix yoo xam ne mënees na ko faa nettali ci Cheikh Ibra dëgg la mu yàggoon fa lool def fa ay kéemaan ba tey sax xam naa ne bu ñuy jeexal kër googu nga xam ne moom la dëkkoon ca Thiès waaw nga xam ne fi ne nii si ñam di xadee fay wàcc kuy Cheikh Ibra rek yaa fay wàcc ña ngi koy yeesal moom mi ci liggéey ba la jóge ñëw di waxtaane Cheikh Ibra dëgg la mu doon lu am solo waaye ñu ngi siyaare bu baax général sëñ Omar di jàmbaari Cheikh Ibra di koo xam ni wax dëgg yàlla pastéefam daal man daf maa yéem man ndeysaan dëgg la waaw ñoo ngi koy ñaanal ci barke Cheikh Ibra suñu borom yokk ko te defal ko jàmm te defal ko xéewal yu bari naal bee mu naal di yeesalaat kër Cheikh Ibra gi yal na ko ci suñu borom may ndam ak mboolem ña cay xëy ñëpp amiin ci barke Cheikh Ibra xam naa bala ñuy kii sax moom bala ñuy jeexal dana joxe numéro yi nga xam ni moom la ñu fay tàbbee ci liggéey ba ndax liggéey ba fi ne ma ngay dox bu baax moom doxut sax day daw liggéey ba ma ngay daw ñoo ngi siyaara tam sëñ Modou Gisee di koo xam ne jàmbaari Cheikh Ibra la ndeysaan waaw moom mënee su la waxtaane Cheikh Ibra te tuddoo ko ndeysaan sëñ Modou Gisee waaw moom borom le 20 ma nga noonu décembre ma nga noonu bu ko defee sëñ Lamp ay ca ñu daal di tàmbali liggéey bi incha allah maa ngi siyaare soxna Ndey Njaay Joséphine waaw mi ngi toppal jotaay bi démb ñoom ñëpp ñu ci bari woo nañ ma sëñ Lamp waaw di am mbégte loolu moo soxna Nenne ñuy bëggee waxtaan wi nga xam ni moom lañ def démb ndeysaan waaw muy soxna yi rôlu jigéen ci lislaam di waxtaan wu am solo boo xam démb ni ngeen ko waxtaanee ndeysaan tax na soxna yu baree bari woo nañ ma ñu bari ay gore waaw am na ci koo xam ni sax ma wax turam waaye démb daf ma wax ni sëñ Cheikh yéen a defar sama sëy ci guddi gi ndax maag sama borom kër danoo xawoon a laale tuuti waaye ba mu ñëwee daal dama ko daal di tuubal rek ndeysaan waaw fexe ba bégal ko ut ginaar gu jigéen gu baax goo xam ni fexe naa ba mu ñor rek ma jox ko alhamdulilah ma ne ko loolu baax na waaw moo tax gis nga lu baax daa am solo waaw dafa am solo lool waaw bu ko defee sëñ Lamp kon ñu daal di tàmbali ci Cheikh Ibra ji rek waaw jërëjëf sëñ Cheikh ñu ngi nuyu bu baax sunu yaay yooyu soxna Ndey Njaay maa ngi koy nuyu waaw di nuyu sama yaay Aminta Gueye ca zone B dañuy bàyyi xel saa su ne
ma nga noonu Baye Ibrahima Thiam. Baye Ibrahima Thiam waaw borom café gi. borom café gi waaw ndeysaan. ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. ñu ngi koy ñaanal bu baax. waaw Baye Ibrahima Thiam. ñu ngi ñaanal Baye Bara Fall mu yóbbaale auditeurs yëpp rek. ak auditrices yi. ndeysaan. sëñ Cheikh xam nga. wax nga léegi lu am solo. Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. day koo xam ni damaa yaakaar ni. yow damaa xamul ku la ilham yëf yi ni nga koy doxalee ni waaye lii moo war a am. waaw maam Cheikh Ibrahima Fall. yow yéen kay yéen moom xam nga yéen moom ku leen am. day far mujj land ci seeni baatin. Cheikh Ibrahima Fall. waaw bisu boppam la war a am. waaw. waaw bisu boppam la war a am. nga noonu. waaw Cheikh Ibrahima Fall noonu la toll ci yoon yi. waaw du koo xam ni dañuy toog ba mu neex ñu rek ñu defal ko benn déedéet. wallaay ndeysaan. dañ koy utal bis. ci ayu bis gi. jagleel ko ko. te xam nga lu yéemee. mbaa xam nga ni studio bi Cheikh Ibrahima lañ ko tudde waaw waaw. studio bi ñu toog nii. studio maam Cheikh Ibrahima Fall la. waaw maam Cheikh Ibrahima. waaw mooy code bi. waaw mu ngoog. moom mooy lépp fi mu ne barki Sëñ Tuubaa. mu nga noonu. di koo xam ni waxtaanee ko. dafa mel ni naan la guy dolli ak mar. wallaay ndeysaan. kenn du ci doyal. talaata bu ne daanaka gis nga buñ toogee fii di waxtaan ci Cheikh Ibrahima Fall bu temps bi jeex sax duñ bëgg mu jeex. defe naa ko de. te dara waralut loolu. lu dul niin gi niin batt ak yàlla. barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. jàmbar waaw la. saf sàpp yàlla. yàllaa lool moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine yàllaa lool sax. dina faral di wax ni ku am seetlu ci mbiri maam Cheikh Ibra war ngaa xam ni boo ci amee seetantal tuuti mooy da ngay seetlu kii de mbiram yi nii mu demee nii ñu dem ba daanaka ba mu làqook léegi mi ngi bëgg a am téeméeri at. bés bu set nit ñi di ko gën a bëgg te yàlla tax. day barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. di ko gën a nangoo topp te yàlla tax war nga xam ni kii moog yàlla. maroo nañu lool. waaw maroon nañ lool. waaw maroo nañu lool. seen diggante tax na. Cheikh Ibrahima Fall ak boroomam. maroo nañu lool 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 lool. wallaahi. te loolu moo doonoon rôlu Serigne Touba ci Cheikh Ibra. ndegam moom Serigne Touba bi mu ko ne loo bëgg mu wax ko ko. moo xam ne àgg ci yàlla la bëgg. moom nag fi mu ne liggéeyam lenn la. mooy lan. mooy fexe ba àggale ko ci yàlla marale ko ak boroomam. barki Sëñ Tuubaa. te Serigne Touba yaakaar naa doo mën sa wet mu tele wetam. déedéet. moo tax Cheikh Ibrahima Fall loolu ku ko ci settantal rek di nga xam ni. ku mat a wekk la ku mat a bàyyi xel la ku mat a topp la. ndax bu nekkoon moog yàlla am na ñu seen diggante doon sore. mbiram yi du demee nii de. waaw. ndax Cheikh Ibrahima Fall. bi mu fi ne ñëpp a ngi fi. waaw. ba mu fiy jógee bàyyi na fi kilifa yu bare. waaye ba nëgë ni rek. Sëñ Tuubaa yàlla moo dogal Cheikh Ibrahima Fall rek lañ cee teg. dëgg la. muy koo xam ni moom Sëñ Tuubaa la def léppam. ci bëgg ci gëm ci wóolu. ci yaakaar. Sëñ Tuubaa la def lépp. Sëñ Tuubaa la bëgg Sëñ Tuubaa la gëm Sëñ Tuubaa la wóolu Sëriñ Tuubaa la yaakaar. Sëñ Tuubaa képp la yaakaar. loolu de lëgg la moom. waaw ndax Cheikh Ibrahima Fall bu ñu demoon ba ëllëg yomal xiyaam. ñu ne yee yaay Sëñ Tuubaa mi ngeen doon wax. yee yaay day naxee mbaay la. wala xiyaas billaah du mas a am. waaye loolu ci misaal. pour nga xam ne Cheikh Ibrahima mooy ki kennal Sëñ Tuubaa. waaw. mooy loolu su amoon. mbaa xam nga ne Cheikh Ibrahima Fall képpay perte. ah. moom képpay perte moom zéro lay am su boobaa zéro. kon de ndokkee yàlla. waaye ndokk yàlla. ndokk yàlla ba nga xamee ne Sëñ Tuubaa nee na. yéen ñi ma àndal. waaw seen yaakaar du tas. barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. billaahi. waaye giñ naa ko ci yàlla. buñ demoon bisu penc. waaw. ñu ne ñu xool gisuñ fa Sëñ Tuubaa. Cheikh Ibrahima Fall képpay perte. allahu akbar. ndax ku ne amoon nga mbagar feggu gooraan defal yàlla. di ko jaar feneen. waaw su boobaa kees googu ngay ubbi ji rek lu ca nekk nu mu mën a toll. baax na nga jël. waaye moom amutoon fenn. moom Sëñ Tuubaa képp la am. allahu akbar. li nit ñuy wax mooy plan A mooy plan B. mooy plan A wam mooy plan B wam. Sëñ Tuubaa képp la am. ay. wane na nag Sëñ Tuubaa ni kenn du Sëñ Tuubaa moom Cheikh Ibrahima Fall. dëgg la. ndax nii Cheikh Ibrahima Fall mel Baye Cheikh Ndaw mbaa xam nga ni bu ko boole woon ak di def dara. maanaam bu boole woon Sëñ Tuubaa ak yeneen yi ñu xam yépp ñun fii. waaw. su boobaa bu ñu nee Sëñ Tuubaa ko def nii nit mën na koo weddi. ah Cheikh Ibrahima Fall bu fekkoon ni day naafilaa téeméeri rakk guddi gu jot. waaw. du ca tarib kaamil. waaw. mel nii mu mel. waaw. mën nga koo bañ a jiiñ Sëñ Tuubaa di. ndeysaan. su boobaa kaamil ba nga koy jiiñ. waaw dëgg la de. julli ya nga koy jiiñ di. dëgg la de. koor ga nga koy jiiñ. wallaay wax nga dëgg. waaye kenn lenn lu ñuy jiiñ Cheikh Ibrahima Fall ci nii mu mel lu dul Sëñ Tuubaa amul. kooku nag moom moo am ay jaaruwaay yu bari.
si ni ko Sëriñ Tuubaa sëriñam bi amee moo xam gis nga ca njabi ga mu dalee ca Mbàkke Kajoor gi sax suma juumul gis naa ci fan yi lu yees waaw kër Cheikh Ibra gi ci kër ga ñu ngi koy waajal dañ koy waaj a ubbi waaw liggéey ba noppi na waaw nga gis ni fépp rek Cheikh Ibra Fall dajale na ko buñ ne suba la màggalu Mbàkke Kajoor waaw ca lañ koy ubbi mu ngi noonu waaw nga xam ni bis bu am solo ngo billaahi waaw léegi ca Mbàkke Kajoor ca Mbàkke Bawol ca Daaru Salaam ca Touba mook sëñ Touba lépp mook sëñ Touba ba ni ko sëñ Touba yebalee Ndar ba mu ñëw fa nag ba yegg si fii sëñ Baye Cheikh Ndaw bëgg a ñëw ak ñun waaw muy Thiès waaw sëñ Moussa Ka cos na ci lu yéeme loo xam ne moom la ñuy jàngatal ca Thiès waaw moom la ñu Baye Cheikh di tasaareel ñu xool waaw mënta ñàkk mooy daf cee tudd ay nit waaye tudd na ci maanaam loolu misaal la moom bu sëñ Moussa Ka waxee ni mu jigee foofu jàll Thiès waaw ku ñëw mu duy la ba nga fees ba nga fees waaw léegi lii nit ku ñuul ak nit ku xees ñëppay bawoo fa ngaay mexe ngaay mexe gi booba ngaay dëkku teeru la ndax raay bi kon dañuy xam ni ndekete ci ci ville yëpp la bëgg a wax ni ñëpp a ngi fay bàyyikoo ñëw si Thiès di fa fekk si maam Cheikh Ibra mu di leen duy woowu mu doon duy góor yàlla yi kon am na luñ ci mën a jàngee am na luñ ñu ci mën a taataanal ci Baye Cheikh tey insha allahu taala ma nga noonu sëñ Bàcc Mbay Kurus waaw ndeysaan mi ngi teewlu jotaay bi sëñ Bàcc Mbay nga xam ni moom Baye Fall pire la moom waaw sëñ Bàcc Mbay Kurus waaw moom waa kër sëñ lu ma tudd sax sëñ Abdou Sakkoor Fall mu ngoog waaw moom sëñ Abdou Sakkoor rek moom lay waaje moom lay wàllee ndeysaan sëñ Modou Goussé it mi ngi yóbbante am nuyoo ci yéen ndeysaan waaw nee na mi ngi teewlu jotaay bi jërëjëf ñu ngi koy ay ca kon sëñ Lamp waaw loolu nga ubbilee Baye Cheikh am na solo waaw bu ko defee Baye Cheikh nga daal di tàbb yow it ci liggéey bi rek incha allah Cheikh Ibra ak Thiès incha allah nga koy jërëjëf sëñ Maam Lamp jërëjëf moom nii rek la mën a mel nag wallaay ndeysaan ndax mag ñi dañuy wax ne saxaar moom bu jubee braay day korne wallaay ndeysaan te bu ñuy waxtaanee Cheikh Ibra ñu tudde ko Cheikh Ibra mu jekku Cheikh Ibra it waaw Cheikh Ibra dañ koy jekku ndeysaan moom daa jekku ci waxtaane Cheikh Ibra alhamdulilah lii mu ubbinee ci Cheikh Ibra moom nañ koy toj nag waaw doy na sëkk am toj ndeysaan waaye nag dafa am lu ñu bëgg a ubbi kon ay ca kon muy Cheikh Ibra ak Thiès waaw ni ko Maam Lamp waxee leeram nga sar ba ak si Thiès kay ku ñëw mu duy la ba nga fees luy nit ku ñuul ak nit ku weex ñëppay gër bawoo fa ngaay mexe kon Cheikh Ibra waaw Thiès moom daanaka dafa duyate ba waaw kay tubaab yi xam nga ku ñëw mu duy la ba nga fees waaw kon Cheikh Ibra Thiès moom duy rek la fa nekk te nekkate duy gi sax yamut ci nit ñu ñuul ñi képp waaw li nit ñu weex ñi waaw waaye nag nit ñu weex ñi fam xam nga Cheikh Ibra damay wax ne tubaab yi dafa am luñ ñu ëppalee ci Cheikh Ibra waaw mooy lan ëpp naa def de ba jamono ji may wax ak yow suñ Cheikh Mbacke waaw nguur yi fi mas a nekk yépp buñ jëlut Cheikh Ibra teg ko ci taabal ji Sénégal du bouger mètre waaw loolu la yàlla dogal moom dëgg la loolu yi moom xam nga li tax ah mooy tubaab yi li leen may seen réussir ci Cheikh Ibra lañ ko jëlee allahu akbar ndeysaan Baye Ndiaga Diop yàlla na saa moom dolli koy ngërëm amiin daan wax naan Cheikh Ibra dimbali na sax ñu duñ julli ñi nga xam duñu ay julli billaahi dëgg Baye Ndiaga Diop billaahi Cheikh Ibra bi muy nekk Ndar foofu laay wàcc rek tënk ko ñëw Thiès di ko indi Thiès ay ca Cheikh Ibra bi mu ñëwee Ndar dafa occupé biir Ndar waaw ay liggéeyam di dox biir Ndar nga xam ne dem na ba commerçant bi gën a mag ci Cheikh Ibra Cheikh Ibra Fall ci Ndar Cheikh Ibra Fall lañ koy wooyee la ilaha illallah mu créé fa ay entreprise menuisier waaw tailleur muy Matola la Wàdd waaw mu Cheikh Ibra ko gis muy ñaw mu ne ko yow jàmbaan jënd am machine jox ko ne ko mooy bàyyi Abdoulaye Wade mi ne woon président mi ngi noonu Cheikh Ibra mu seereel foofa Cheikh Ibra entreprise la ilaha illallah entreprise yu maçon Cheikh Ibra amoon na ko ñuy defar ay yére ca Ndar waaw di ko ràbb Cheikh Ibra amoon na ko Cheikh Ibra nekk Ndar tubaab yi nag di ko gis kon waaw di xamante ak moom boobu sëriñ daa ngi ci géej gi ndeysaan Cheikh Ibra di jaxasoog tubaab bi nag nga xam ne dem na ba wax nañ ne bi sëriñ bi nekkee ci géej gi sax Cheikh Ibra danaan wax taalibeem yi daan liggéey ci biir gouvernance bi ndax Cheikh Ibra dafa amoon ñuy liggéey ci biir gouvernance bi waaw dan xëy di wàcc la ilaha illallah mu naan leen bu ngeen xëyatee ba wàcc këyit yi tubaab yi di bale bu leen koy xotti ndax tubaab du xotti këyit allahu akbar nee na lu mu bind soxlaatu ko sax da koy taxañ rek sànni loolu lay civilisé maam Cheikh ne leen lu ñu sànni na ngeen ko dajale bu ngeen wàccee ngeen indil ma ko booba mi ngi xool rapport yi ba xam fan la suñ tubaab di nekk ba xam tubaab yi ñu ngi koy bind ci këyit yi dem déet nga xam ne man xam-xamu Cheikh Ibra boobu laa naan réew mi mën nañ cee jariñu billaahi léegi tubaab yi nag looloo taxoon ñu def ko nii waaw ñu jàpp ñu téye ko waaw ngir lan ñoom seen àdduna rek jag
moo tax tubaab bi wax nañ ne Cheikh Ibra ku mas a toog ak moom daa la wax lu lay jariñ waaw moo xam nag nga jëfe ko nga ñàkk koo jëfe maam Cheikh nekk Ndar di def ay tournée waaw di def ay tournée toogul benn place ndax boobu Sëñ Tuubaa mi ngi bi Cheikh Ibra di nekk Ndar booba Sëñ Tuubaa mi ngi gànnaar juróomi at yi sëriñ bi Sëñ Tuubaa bi Cheikh Ibra di nekk Thiès Ndar Sëñ Tuubaa mi ngi gànnaar am na diir boo xam ne gànnaar la nekk la ko ne am tubaab bu ñëw ne ko booba Cheikh Ibra nag mi ngi biir Ndar ay démention ay liggéeyam di yaatu biir Ndar waaw tubaab yi ne ko nag dañ laa bëgg a génne Ndar mooy waxam ju siiw jooju mu doon wax naan doom koy liggéeyal doomi jaara waaw ca bopp jaara doom war na laa fay maam Cheikh tuxu bopp jaara tubaab bi ko génne woon fekk ko fa ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma am tu tànk te moo ko génne woon Cheikh Ibra ne ko ci kaw ma ñaanal la nga fexe ba sama sang bi dellu siwaat fii ci réew mi nee na mu ne ko kon dinaa la ñaanal waaw maam Cheikh ñaanal ko mu am doom tudde ko Père Ibra Fall ma nekkoon Ndar Père Ibra Fall waaw ma nekkoon biir Ndar moo tax ma ne la tubaab yi dafa am luñ marqué ci Cheikh Ibra waaw léegi Cheikh Ibra yëkkati booba jamono yooyu juróom-ñetti téeméeri dërëmi ngurdu bu doon jamono ji day toll ci huit milliards waaw 8 milliards ci jamono ji waaw biñ ko xaymaa sa bàyyi Moussa Seck waaw bi mu ko xaymaa dina jamono ji 8 milliards lay tolloon wax na dëgg Cheikh Ibra ca jamono yooyu mu génne ko jox ko tubaab bi ne ko lu ñu laaj naa ko def ndax sama sang bi rek doom laa bëgg mu dellu si allahu akbar mu jaxasoog ñoom ba Cheikh Ibra def ay lijjanteem damay taxañu waxtaane ndax damaa bëgg a wàcc waaw ba Thiès gi ñuy waxtaane waaw maam Cheikh def noonu ñu lijjanti sëriñ bi ñëw Ceyeen bi sëriñ bi ñëwee Ceyeen waaw jógee gànnaar waaw bi mu jógee gànnaar def ay wëram ba ñëw Ceyeen nag waaw foofu it Cheikh Ibra defaat na fi ab liggéey waaye loolu Thiès la ko fekk maam Cheikh Sëñ Tuubaa ne ko woon del dox guddi yi tey noppalu bëccëg yi del dox guddi yi di noppalu bëccëg yi Cheikh Ibra di dox ba dugg biir Gànjool waaw dëkk bu ñuy wax Ndóob loo fekk fa kàngam gu ñuy wax sëñ Babacar Lo ñu koy wax sëñ Mbay Lo Maam Mbay Lo waaw ki taxaw ak Cheikh Ibra ci photo bi te féete ko càmmooñ te takk téere baat yi mooy doomi sëñ Maam Mbay Lo muy sëñ Modou Lo waaw maam Cheikh dugg si fa ndax sëñ Modou Lo boroom xam-xam la woon di mu xaddam nag daana waxtaane bis pénc daana waxtaane di leerug sëriñ bi ndax daana wax naan sama borom day xamal na ma ne am na ko feeñ jamono te jot na ngir ma dem wari ji ko la ilaha illallah te booba mi ngi Ndóob ca Gànjool nag dëkk ba la waaye Ndóob mooy biir ga dëgg la nee na Cheikh Ibra jaar boor booba am ku ko gis ñëw ci sëñ Maam Mbay Lo ne ko am na waa ju nekk ca àll ba day dafa mel ni nitug yàlla la ilaha illallah sëñ Maam Mbay Lo xool ko dem ca moom nuyonteeg moom ne ko damaa bëggoon nga jàll si ci biir daara ji maam Cheikh ne ko doom man day sama sang ba dana ma woon doom naay dox ba guddi yi tey noppalu bëccëg yi nee na ma ne ko waaye jàll si rek ci kër gi nee na karoog am xar la ko defaral bernde ko waaye sëñ Maam Mbay Lo ni mu koy xoolee xam na ne kii moom waaju baax la waaye xamul kan la ci gaa yu baax yi nag moom nee na mu dalal ko ba guddi gi di bëgg a jot maam Cheikh tàggoo di dem sëñ Maam Mbay Lo ne ko damaa bëgg rek nga sarax ma am panaan nga fanaanal ma maam Cheikh ne ko doom kon danañ la ko defal sëñ Maam Mbay Lo jël ab néegam jox ko Cheikh Ibra Fall jàll ci néegu biiram muy néeg yi mag ñi daan waaw sarale yi waaw guddi gi sëñ Maam Mbay Lo jël téere yi mu daan xoolee gaa yu baax yi nga xam ne ku mas a fanaan këram bu ubbee téere bi ñu wax ko yaay kan ci gaa yi waaw guddi gi nee na mu fanaane koo ubbi araf yum tiim araf yi naaw kayitu kese des du xam ne waaw nee na araf wum nee na kayit gum araf yi naaw nee na ñuy dem nag ba fajar gi de xar lisaanoo xaa wax ak moom waaw ne ko Ababacar Lo kii fanaan ci sa kër gii taal bañ la doon wax kii fanaan ci sa kër gii su talul taal ba moo taxan matt ma ay waay bu taalul taal ba moo taxan matt ma loolu de leer na nañu moom sëñ Maam Mbay Lo moom yàkkamtee gis Cheikh Ibra ndakate Cheikh Ibra moom jug na ca fajar toog ca bitéb di ko xaar moom ngir bëgg koo gis moom dana jàpp Cheikh Ibra loxo rek maam Cheikh ne ko doom Ababacar Lo man ak sëñ Bamba ni wuñ ciy téere waaw newuñ ca nee na mu yuuxu daañu ko jébbalu na moo gën de mu ne ko doom sa njébbal gi loo ci fat mu ne ko wilaayatul yeddu mu ne ko defal nañ la ko barke Cheikh Ibra wilaaya gu dootul dog mu may mukk topp njabootam gépp mu ne ko defal nañ la ko mu jaayanteeg Cheikh Ibra jàll kooku de duy nañ ko moom ba mu fees barke Sëñ Tuubaa Mbakke Cheikh Ibra nag di def tournéem yooyu di wër di sanc jóge Thiès dem Kébémer Ndand Fall yegg seen Ndand nag
waaw mu dem ba Ndand Fall jàpp fa doomi Ngóone Fall def ko ni làmp bu ñu taal. mooy sëñ Mor Ngóone. sëñ Mor Ngóone. maam Cheikh nekk fa. sëñ Maam Mbayloo yónneelu ca Cheikh Ibra ne ko nee ko. mbokk yi day xatal nañ ma. waaw ndax boobu dafa jébbalu. xatal nañ ma te moom rekk lay diglu. ñu dem ba sëñ Maam Mbayloo ñu kalaame ko tubaab bi. waaw ngir bëgg rek mu génn fa ndax lim jébbalu ci Cheikh Ibra. sëñ Maam Mbayloo tubaab bi woo ko tubaab tey wax nañ ne ñi yóbbu sëriñ bi bokk na ca ña ko wowoon. waaw nee na woo ko ne ko dañ laa kalaame fii ci yow waaye ci ñaar. boo ma ko nangulee ma bàyyi la biir Gànjool daggal la fi suuf jox la fetal ku la neex nga rey ko te dara du la ci fekk. mu ne ko loolu mooy lan. mu ne ko nga jox ma sa ñaari doom yi. waaw muy sëñ Mudloo ak soxna Xadiloo. sëñ Mudloo moo taxaw ko Cheikh Ibra te takk téere baat yi. waaw mooy taawu sëñ Maam Mbayloo. mu ne ko jox ma ñaar ñooñ ndax dañ maa neex lool. tubaab bi xoolal tubaab bi wax ko lool sëñ Maam Mbayloo ne ko nag man nag ma jël samay doom di ko joxo tubaab jox ko Cheikh Ibra ko gënal. waaw wax dëgg ca la ko jox Cheikh Ibra. Cheikh Ibra jël sëñ Mudloo def ko bëkk néegam. ndeysaan jël soxna Xadiloo dëkkoo ko. am ca soxna Sooda Faal. naar yaay Sooda. soxna Sooda Faal ba sëñ Baara Jenn jugee ca daara ñu jox ko mu am ca naar yaay Sooda Faal. waaw Cheikh Seydou bu fi newoon jox la addiyee Cheikh mooy sëñ naar. si sëñ naar naar jenn dégg nga. léegi Cheikh Ibra Fall ne ko neel sëñ Maam Mbayloo diggante Gànjool ba jànqeen fu mu fa nekk rek tolle naa fa. ndakate jànqeen mooy Thiès. waaw jànqeen mu toxu dem Thiès sëñ Maam Mbayloo moo jiitu Cheikh Ibra Fall Thiès. waaw 92 jàpp noonu moom la dugg si biir Thiès. waaw maam Cheikh nag di wëram ya ba nekk Ndànd waaye nag lu jiitu Cheikh Ibra Fall di dugg si biir Thiès. bi Cheikh Ibra di nekk Ndar. waaw ku ñuy wax sëñ Maxtaar Guèye. waaw sëriñ Malick maanaam sëñ Malick Ndand. ak sëñ Malick Guèye. ak sëñ Maxtaar Ñang ñoo ñëw ci Cheikh Ibra Fall. ne ko àllub Thiès ba day gis nañ fa àll boo xam ne. yaatu na lool te neex naa liggéey la yàlla. ndeysaan lii 1899 la. waaw booba Cheikh Ibra demagul sax Thiès. booba àllub Thiès ba. ñu koy wax Ndéy. ndéy waaw ndéy waaw Ndéy booba séeréer yi ñoo fa dëkk ñu ko daan wax Ndéy. maam Cheikh ñëw ci àll ba xool ko daañu ne doom ndakate ñii dégguñu de doom fii mooy Ndéy ñu ne ko déey mu ne noom dëkk bu neex a déeyaale sa borom la. waaw ko baax dañ ne doom ndakate dégguñu wax ji doom déeyaale la wax. daa koy tuddee Ndéy Faal. mu sanc ko ca àllub Cees ba la boobu dugg seegul biir mu sanc ko samp fa ay daara delluwaat Ndar nag. bañ demee ba 1904. maam Cheikh nag soo ko jugee Ndand ñëw Cees. waaw 1904. 1904 la Cheikh Ibra ñëw Thiès. lu jiitu mu fay am kër nag dafa dal ci wetu kër Sëñ Ahmadou Baro Njëgéen. waaw ca waa Njëgéen Njëgéen ca waa Njëgéen ya waaw mu dal fa ab diir daañ ne doom fii de gandaxi iblis yi dañ maa jege. waaw foofu ca rond point Ngent. amoon na fa kër mu ne doom fii kat gandaxi iblis yi dañ maa jege ndaxte bëri bi caaxaanukaay ya fa nekk lay wax. waaw ndeysaan dancing yaag yooyu waaw ci Cheikh Ibra maam Cheikh daaj ne kon fii dafay tuxoo daaj wax sëñ Maam Mbayloo ne ko nañ ko fàggul kër fii ci Thiès ndax Thiès kat barab la. waaw waaw Cheikh Ibra dañ ne doom Thiès kat barab la. waaw dañ ne doom bunt bi sa borom di fayee maanaam ngëneeli nee na doom bunt bi kat sama kër gi ci Madina Fall la jàkkaar lool. allahu akbar waaw Cheikh Ibra wax loolu. sëñ Maam Mbayloo fàggul ko kër ga ndax këram googu tey foofu ci Madina Fall kër Cheikh Ibra Fall la tudd. waaw kayit ya boo demee kër Cheikh Ibra Fall moo ca nekk. sëñ Fallu Mbàkke mii moo ko tuddee Madina Fall. Madina waaw ndeysaan. waaw maam Cheikh wax na nañ ko fa wutal kër. daal di delluwaat sëñ Ahmadou Baro Njëgéen booba xaritu sëñ Maam Mbayloo la woon. waaw ndeysaan. sëñ Ahmadou Baro Njëgéen ne sëñ Maam Mbayloo man day am naa fi toolub kër ñu koy wax tookóor. waaw muy toolub ñaan bi. sëñ Maam Mbayloo dem fa xool ko ñu jënd kër gi Cheikh Ibra da koo jënd. ah waaw ñaari jënd la ko def. tool waaw ngan di kër la fa jëndaat pénc ma. oh. Cheikh Ibra nag bala ngaa jàll la ku am personnalité la. billaahi. xam nga lu tax. waaw. Cheikh Ibra këram yëpp da ko jënd. waaw titre foncier waaw rek. moom fa laa bëgg jëm. ba pare fexe ba mu doon titre foncier ci jamono jooja. wallaahi. nga xam ni kon moom. xamoon na liy xew ëllëg. waaw ci suuf. waaw. moo tax mosoo gis kërug Cheikh Ibra mbaa kërug maanaam fenn fu mu sanc nga fay dégg coowal suuf. déedéet doo ko fa dégg. waaw. doo ko fa dégg. daa xam jamono. xam nga li tax. mooy Cheikh Ibra
dafa teel a dafa yeew woon. xam nga nit ñee ko bëgg a dofal nii ci nit ñi. waaye Cheikh Ibra dofut. waaw mën na leen mooy li ma la doon wax ni la. waaw Cheikh Ibra dafa dof ci Sëñ Tuubaa. waaw waaye dofut ci nit ñi. ci nit ñi dëgg la. waaw loolu nit ñi war a xam Cheikh Ibra Fall. ci Sëñ Tuubaa la dof. waaw waaye doful ci nit ñi. Cheikh Ibra kenn mënu ko woon a nax di. déedéet. Cheikh Ibra dafa amoon ay tampon. waaw bu ma saane signé day dóor tampon. xoolal loolu ca jamono jooja. waaw bi mu nekkee njaareem sax. waaw titre foncier bi ñu koy lijjanti ci njaareem la ko fekk dafa fay xaalis ñu defaral ko kayit yi. kayit yi ka man kayit gi dem naa ba teg sama bët. maa la ko wax. waaw Kër su Thiès ma jumut sax photo bi mi ngi fii sama téléphone. waaw góore waay. ñu photo ko. mu signé. nga xam ne foofu yépp Cheikh Ibra ko moom. waaye nag déglul li Cheikh Ibra wax. ayca. dane doom. sama kër gii kat doom ak magasin bi sama borom di fay yiw yi doom ñoo jàkkaarloo. ay cëy loolu. daañ ne kat doom Cees kat barab la daañ ne doom sama jaarub ak réer na fi te danaa ko for. nga ni. waaw. loolu de wax la moom. maam Cheikh daal di wax ne doom Cees gii kat aas naa fi nen naa fi te danaa fi tojtal. barke Sëñ Tuubaa. loolu lépp am na de. waaw ñoo ne te Sëñ Cheikh Mbacke. xam nga kees ngay wax. kees waaw. tubaab bi ñoo naan Cees. waaw waaye kees boo demee ca woy Baye Moussa Ka sax dana leeram nga sar ba accès kees. waaw waaw. kees waaw. kon kees. keef la. keef la waaw. ak siin. kees keef ve. waaw siin su wow. yaa fukk. yaa fukk. waaw. waaw siin si 300. 300. muy 330. waaw. Arrahman. muy 330. la ilaha illa. moo tax mu ne doom bi diw yërmande yi doom dañoo tiim fii. loolu dëgg la. waaw te fi ne nii boo xoolee ba ci ñi dox ci wàllu adat sax boo xoolee maanaam Cheikh Ibrahima Fall. waaw. boo ko calculé da lay jox 1980. 1980. 80 léegi kees muy 330 boo ko dar boo ci juróom-benn moo lay jox 1980. ndakate Cheikh Ibrahima daa xam secret bi nekk ca Thiès. allahu akbar. maam Cheikh nag sanc ko 1904. mu sanc ko. wax nañ ne sax Cheikh Ibra amoon na fa kër waaye kër ga dañ koo jaayoon. ndeysaan. dañ kaa maam jaay. Cheikh sanc ca këram googu. ab diir nag mu nekk fa ab diir. daal di yónneelu ca tubaab ba ndax nee naa la Cheikh Ibra ku jaxasoo woon ak tubaab bi la. waaw dëgg la. mu ne doom bu ngeen demee. ne leen gouverneur. maa ngi Thiès. waaw. am naa fi kër waaye nag tool yu ma bayee laa bëgg yu ma liggéey la yàlla. ndeysaan. nee na. ñu yóbbu ko ca àllub Daaru Bayre ba. waaw Daaru Bayre. Daaru Bayre. waaw. daggal ko foofu yëpp nga xam ne Cheikh Ibra 1026 hectares la fa am. dem naa fa ba tey. mi ngi noonu. waaw suñ lamp fa ne. si suñ làmp Daaru Bayre. waaw ñoo ngi koy seer bu baax. waaw koy ndeysaan ñu ngi koy jaare baax a baax. ndeysaan. waaw ñu daggal ko ko. mu sanc ko tudde woon ko Daarul Baari. du Daaru Bayre Daarul Bayre. Daarul Baari la ko Cheikh Ibra tudde waaw. Cheikh Ibra daan fa xëy nag. di wàcc ci kër gi. di xëy Daaru Bayre. di xëy Daaru Bayre. di wàcc Madina Fall. di wàcc Madina Fall. waaw. te boo xoolee diggante Daaru Bayre ak kër gi rek kéemaan la. teen ba fa nekk boo fa demee da nga ko gis. dem naa fa sangu ca teen ba naan ja. teen baa ngi noonu. waaw. fi mu ne li gën a yéeme sax mooy siem di xat yi ndeysaan. ba mu fay nekk. waaw. ku masaana ñëw di ko tàggu am tukkeeg yooyu danaa la demal ca teen ba. maa la ko wax de. nga tànq ca naan faste la nga bëgg. maa la ko wax. ndax teen ba dañ koo gas bëttut ñu wax ko Cheikh Ibra. maam Cheikh yor ci kaalaam gi teen bi dafa bëtt boo xam ne fa mu yor kaala gi fa la teen ba yam. laa ilaaha illallaah. ca teenub Daaru Bayre ba. man di Cheikh Ibrahima xam nga Cheikh Ibra léegi Fall. nag. laa ilaaha illallaah. léegi kon Cheikh Ibra nag. nekk Thiès. baraagam bii mu fotowu ci fotoom bi. waaw. Thiès la ko fotowoo. waaw. te kër ga boo demee bu ñu demoon day kër ga may la fee la ko fotowoo. fee la Paul Martin taxawoon Paul Martin. moo foto moo ko foto. kon foto bi ñi naan njaareem la. Thiès la 1912. waaye ñeene baraag 10. ba dañ ko jëlee Thiès yóbbu ko njaareem gi néew. baraag ba dañ ko jëlee ndànd. ndand waaw. yanu ko yóbbul ko Thiès. ndax Cheikh Ibra fu masaan di toxu dañ koy yanu dañ koy déjjati yanu ko yóbbu ko. allahu akbar. ñu yóbbu ko Thiès. waaw. mu nekk fa bu ñu demeen tey ma ne la fii la baraag bi nekkoon. waaw. fee la yaay Debbo Sarr. si Abdou Sakour Fall ganee jamono. ca Dakar ga. laa ilaaha illallaah. waaw ca garab ga. nga xam ne tey foofa tey boo demee ma histoire bu yéeme moo am ci kër ga. fee nii li may wax nii ku demul ca kër ga sax mënoo ko comprendre. dëgg la. kër ga da nga naan fa Europe rek xam ne fii daraa ngi fi. waaw man de dëgg boo la fa de. duggee rek xam naa ne dara nga fa. waaw waaw. maanaam kër gi boo duggee sa yaram mooy njëkk a yëg ne. fii am na lu fi nekk. dëgg la. ah te Cheikh Ibra day dàkk. am na ci waxtaankat boo xam du ma tudd turam. waaw.
wàcc na liggéey yàlla na saa borom dolli koy ngërëm Amiin, ca amiin. góor yàlla ya nag la bokkoon amiin ñiy diglu waxtaanam ci diine bari na lool mu amul ndimbal te doomi góor yàlla la ndeysaan. daa jaar ca pénc ma dafaa jaar ànd ko taalibeem di dox nee na taalibe bi nag di waaxu waxtu guddi nee na taalibe bi sax waaxu na ba romb ko waaw nee na moom bi mu dugg see ci pénc mi bay dox da doon dox nànk-nànk bi mu weesoo pénc mi daañ ne waaw ku moom fii nee na ko fii de péncum Cheikh Ibra la mu ne ko damaa gis malaaka yi sàbbal kër gi wër ko allahu akbar. dañ ne ko malaaka yi dañ fee fees dell ne ko yow mii bi ngay waaxu sax yaa ngi ni xëpp suuf si moo tax ma doon wormaal malaaka yi doon dox nànk loolu moom waaw moo tax Cheikh Ibra ne doom Cees kat barab la waaw Cees barab la de. doom Cees barab la dañ ne doom aas naa fi nen naa fi te danaa fi tojtal bakki si Tuubaa bakki. dañ ne doom Cees laa def muy sam pekk nee na mag ñi reen ne ko Fall luy pekk mu ne ko pekk mooy ganaar waaw. wala nit koo xam ne daa jël ak dundam denc ko ca néegu biiram ci roqam dañ ne doom Cees kat mooy sam pekk dañ ne doom fi laay falee góor fi laay falee góor Cees nag sëñ Ah, mat naa moo óolu tax. de Cees waaw. fi ne nii man uy ma waaw Cees moom faaw nga wutul ma foo daluwaay. waaw mënut a ñàkk waaw ndax Waaw. Cheikh Ibra ginnaaw moom fu mu wax ni moom mooy kiyam moom. waaw Cees pekkam. Cees mënta ñàkk. waaw te Cheikh Ibra sax nee na doom ku bëgg a tënjël dëkkal Cees ku bëgg. tënjël tëjël maanaam njël nga tëggoo waaw. di ko am Waaw. nee na doom dëkkal Cees waaw Cheikh Ibra mii waaw Cheikh Ibra wax ne doom li ma ngoore ci sëñ Bamba waaw. doom sanc naa ndar tikki ku wut picc ku fa allahu akbar. doom ma sanc ndànd doom tikki ku wul picc ku fa doom ma sanc Cees kat doom fi la piccite maanaam fi la tuuroo fii la turoo. waaye doom ëmb ba kat doom njaarim laa ko tekkee laa ilaaha moo lamb teenoo far sëyi Cees. waaw Cees daal Cheikh Ibra wax ne doom jaar naa fële maanaam dëkk ba Bambay waaw. Bambay xam nga caabi lañ ko daan wooyee caabi caabi. waaw caabi waaw caabi mooy Bambay waaw. dañ ne doom jaar naa Bambay doom jël caabi ja muy jaar naa caabi jël caabi ja jël caabi ji waaw. doom yegg xombal doom ubbi xomb gi doom ñëw ci ñëw kees doom ne ko ràcc ne doom kees kat sama keesa doom lu ci dugg raw wallaahi nga xam ne bàmbayee caabi xombal di xomb gi. kees mooy kees gi kees gi dañ ne doom lu fi dugg doom raw allahu akbar. foofu ca Cees léegi nag kon Cheikh Ibra moom dëkk na Cees waaw. installé na ndax dana doom bu ma doon góor yàlla goy jeexal doom Cees laay jeexale parce que sëñ Tuubaa waaye du jeexal. waaw waaye du jeexal diglul loolu sax billaahi da nga ciy déggee waat waxi Cheikh Ibra waaw. su ma doon góor yàlla goy jeexal buy jeexal. waaw. kon Cheikh Ibra du jeexal mukk déedéet mukk du jeexal mukk waaw kooku du mu ne jeexal. doom kon Cees laay jeexale wax. waaw dañ na doom ganaarug jaboot fu mu gën a wóolu lay dence ay cujam dañ na doom Cees kat barab la waaw. ci Cheikh Ibra dafa bëggoon Cees dëgg la. da koo bëggoon lool ba bi mu tuxusee nee naa la baraag ba waaw. fa mu sampe woon waaw. fa la néegam boor yooyu nekkoon waaw. léegi nag boo puusee na le waaw. néegu yaay Debbo Saar nekk woon foofa ca garab ga léegi ñu si Cheikh Ibra Fall nekk fa ab diir yaay Debbo Saar amul tu tànk sëñ Tuubaa Cheikh Ibra yónneelu ne bu ngeen demee ne la sëñ Bàmba na ñaanal yaay Debbo Saar ndeysaan. mu am tu tànk wax nañ ne keroog bi Cheikh Ibra Fall bi sëñ Tuubaa bindee aw kayit bind ci Abdou Sakour sëñ Abdoulaye daanu na de. waaw daa mel ni sama directeur bi daaneel nga ko de. Ndeysaan. bàyyi waaw waaw ndeysaan waaw. ndeysaan barkalla waaw mënutoon a ñàkk. waaw alhamdulilah mënut a ñàkk sëñ Abdoulaye daanu na jëlalaat di Cheikh Ibra xamoon naa ko. ndaw. ndeysaan jërëjëf ah moom daa bëgg Cheikh Ibra Fall lool ndeysaan waaw. barkalla jërëjëf jërëjëf moo boo tuddee Cheikh Ibra rek yaa ko Xol bi set. ndeysaan macha allah Ma nga dégg nga de waaw. léegi Cheikh Ibra yónneelu ca Sëñ Tuubaa booba mi ngi Cees ci kër gi ne doom bu ngeen demee ne leen Sëñ Bàmba na ñaanal yaay Debbo Saar mu am tu tànk waaw yaay def ndeysaan Sëñ Tuubaa bi ñu ñëwee wax ko mu bind ci aw këyit Abdou Sakour daat koy leb dañ ne bu ngeen demee ngeen jox ko Cheikh Ibra Fall nee leen ko nokk ko takkal bi Cheikh Ibra Fall jëlee këyit wa ñu takkal ko yaay Debbo Saar ab diir Cheikh Abdou Sakour gane jamono Cheikh Ibra Fall yónneelu waat di laaj aw tur ndax Cheikh Ibra tur wu mas a tudd nag Sëñ Tuubaa ko jox waaw maa la ko ba ci sëñ Mbàkke Fall waaw. mañ tudde Maam Moor Sëñ Jaara Mor waaw Sëñ Tuubaa ko jox dëgg la dëgg la. Cheikh Ibra amul ñaari sëñ Mbàkke Fall ndax waaw sëñ di déedéet benn sëñ Mbàkke Fall benn la wax Benn ak la sëñ Mor sëñ Modou Mbenda Sëñ Modou Mbenda. sëñ Mor waaw sëñ Modou Mbenda nag la ñu wax ne Sëñ Tuubaa la ko duppe waaw waaw.
ndax karoog ba muy laaj aw tur sëñ Tuubaa moo ne ko nañ ma ko tudde ndeysaan. xam nga waaw léegi Cheikh Ibra Fall yónneelu di laaj aw tur sëñ Tuubaa neen bu ngeen demee nee leen ko kayit wa ma ko bindaloon tur waa nga ca ñu lemme tur wi gis ci mu bind ci Abdou Sakkoor ooy sëñ Tuubaa bi yéeme nag. waaw ñu tuddi ko Abdou Sakkoor laa ilaaha nga xam ne tey boo demee Thiès ñooy la fee la ganee jamono barke fee sëñ Tuubaa Mbakke moom sëñ Abdou Sakkoor. moom Cheikh Abdou Sakkoor nga xam ne kookit bàcc mbay daa mel na góor yàlla la. bàcc mbay faa mu yónnee laa waaw Cheikh Ibra nee na Cheikh Ibra daa mos a toog mag ñee ko wax de daañ ne doom maa ngi dem danaa delsi te su ma delsee Abdou Sakkoor laay doon nga ni waaw waxee ne Cheikh Abdou Sakkoor daana génn ca Daaru Faal booba ñu ko fi mag ci jamono ji bari na waaw nee na mu génne bàkk leen ma nee na ñu ne ko nuñ lay bàkke Cheikh Abdou Sakkoor waaw sàkk yaay Demba Saar waaw ay la ilallah. nee na ñu ne ko nuñ lay bàkke nee na mu ne da ngeen naan maanaam ñay mënul ci Dakar dara lu mu gësam ba waaw dëgg la de. waaw waaw Cheikh Abdou Sakkoor waaw nee na mu ne da ngeen naan waaw ñay mënul ci Dakar dara lu mu gësam ba maa la ko wax de. dëgg la. nee na ñu naan ñay mënul ci Dakar dara lu mu gësam ba nee na mu fëgg dënn ba ne Abdou Sakkoor wuutu doon di wut Cheikh Ibra Fall da koo doon barke sëñ Tuubaa Mbakke. daañ na ñaataama fi mag ñu ne ko nangam mu ne kenn mënumaa tee toog ci siisub Cheikh Ibra bi ah dëgg la toog na ci de. waaw te nag naa la xoolal Cheikh Abdou Sakkoor xam nga kañ la miire woon kër ga ñoo ngi koy bëgg a xam. kërug Thiès ga ñoo ngi koy bëgg a xam. kañ la toog bokk 80 la toog di Cheikh Ibra Fall waaw 1980 waaw. te nee naa la Cheikh Ibra Fall moo jàpp 1980 waaw waxoon nga ko de. waaw. waxoon nga ko de. moom dafa donn Cheikh Ibra ci zahir ak ci baatin ci waaw yàlla. kon ca kër ga la ganee jamono kon kër ga waxuma la dara waaye taarix sax dafaa nekk waaw. léegi maam Cheikh nekk Thiès bëri waa na lu ñuy nettali ca kër ga la ko defee maam Cheikh Ibra. waaw fa la daan doxe benn tànk waaw. curpi Thiès. waaw Thiès la Thiès daana wax na ne doom danaa toog doom ba guddi doom may doxantu doom suuf attanatuma doom may curpi ñu ne ko Fall luy curpi nee na mu ne mooy sëpp benn tànk di doxe benn bi ay. waaw Thiès googu la ko Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi di bés ba guddi nee na mu ne sëpp sëw maa ko mën a dem naan naa ba màndi ku sëgg ma màndal la nee na nag di bë di nàññi moom Cheikh Ibra. foofu ca këram googu ca Thiès barke sëñ Tuubaa Mbakke. oh. góor yàlla. Thiès googet la defare ku nekk nag Cheikh Ablaye Yaqin waaw waaw kay. góor Sëñ yàlla Modou Lo waaw. ah waa kër Baye mu sekk Sarsang waaw. Baye bi rëccun Samba Naar waaw. mag ña boo demee tey ñu naan la kër yaa ngi nii ñëpp Cheikh Ibra defar leen waa kër Baye mu sekk yooyu sax ñooy samay maam. ah waaw waaw ñoom Baye am di sekk mii ngay gis nii. Baye Amdi Seck waaw waaw. sunuy maam lañ di. dégg nga loolu am na kuñ fay wax Baye Ibra Sekk. Baye bi sekk waaw waaw ma ngoog. waaw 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 waaw. gis nga kon nga xam ne Cheikh Ibra moom la tax Baye Moussa Ka ne leeram nga sar ba agsi Thiès ku ñëw mu duy la ba nga fees waaye képp ku fa mas a ñëw duy na la ba nga fees moom waaw. xanaa mooy ñi nga lim ñëpp kenn rek boo ko duyoon rek doy na. waaw. sëñ Ablaye Yaqin. sëñ Ablaye Yaqin rek doy na. la yaqin xoola kooku sëñ bi ni mu meloon. waaw xam nga mu ne Cheikh Ibra maanaam Cheikh Ibra moo yéeme kenn sëñ du Cheikh moom kenn du kenn du Cheikh moom. Cheikh Ibra ñi nekkoon ci géewam bi waaw. làmb juñ dem upp ko ub ko waaw. la waaye Cheikh Ibra la njàmbaar du feeñ ci kanamam waaw waaw. déedéet. wallaay waaw Fall. te loolu mooy la mu waxoon rek. la mu waxoon naar ba ni ko ñii nga fi seen. ba wax ni mat nañ ilimaan ci zahir ak baatin. waaw fañ nekk maa leen fa yóbbu. waaw waaw maa leen fa yóbbu. bàyyi fa yóbbu waaw xanaa moo ne Cheikh Ibra xanaa maam Cheikh dafa yéeme de am na ñaar ñoo xam ne ñoo ma sa jaayante ci kër Cheikh Ibra ndeysaan ñu bëggante lu baax Cheikh Ibra di leen dégg ñuy waxtaan ku nekk naan man de su ma nammee am fii yàlla te amoo ko yàlla bu ma ko am ay ndeysaan. ku nekk di ko yéene boppam maam Cheikh di génn doom xalaas doom doom yéen a baax waaw yéen a ci baax. guddi gi maam Cheikh yóbbu leen aras ñoom ñëpp. waaw la ilaha illallah. ñoom ñaar. waaw dem ak ñoom aras ci guddi gi nee na ñu xëy beru na le ñoom ñaar nee na mag ñi naan leen waaye yéen lu ngeen beru xanaa Cheikh Ibra Fall dana yóbbu aras biig xanaa xamu leen ne foofu yéen a fa mujjee dem de daañu nag foofu mënatu leen faa dem te ñun ñii buñ neexee yóbbuwaat leen fa kon ñëw leen fii rek ci ñoom waaw moo gën de. si si. maanaam ñoom ba ñu beru jàpp nañ ñoom rek ko fa dem. ñoom rek a dem. allahu waaw naka de maam Cheikh Ibra daa ndekk ñoo mujjee dem. waaw daa gaaw ci mbiram na ko Ahmadou Bass waxee rek ne ko sa gaa yi lay raam ñoo gën nag ak jaam waaw. ku daan amee jaam tey jox na la wax na tey jox na la ko de. Cheikh Ibra ñi ànd ak moom ñoo gën ñi àndoon ak moom allahu akbar. Cheikh Ibra barki sëñ Tuubaa. nga xam ne kees googu
la toog 1910. nee naa la fa lay falee góor fa lay follee góor. waaw te Baye Moussa Ka nee na ko li nit ku ñuul ak nit ku weex. waaw kay waaw. bi Cheikh Ibra nekkee. Thiès 1910 la. waaw. ñu dem ba tubaab bu ñuy wax Kosaar. waaw Masat ak Sabrol di xëccoo mairie ba ca Ndar. ñu wax Kosaar ne ko demal ci Cheikh Ibra Fall mu jàppale la ndax borom mbooloo la te bëri na baatin. Kosaar ñëw ci Cheikh Ibra ne ko damaa bëgg nga jàppale ma waaye dégloo Cheikh Ibra ci yeewu teem. mu ne ko mën naa laa jàppale de ba nga gañe. waaw. waaye ci kaw sama sëriñ ba nekk ci yéen ngeen indil ma ko fii ci réew mi. kon moo defaroon Ndar moo defaraat fii. dégg nga. sama sëriñ ba nekk ci yéen waaw ngeen indil ma ko fii ci réew mi. waaye ne tubaab bi laaj ko ne ko foo bëgg ñu yóbbu ko fa bu ma gañee. waaw mu ne ko Touba tubaab bi nag ne ko loolu moom mënut a nekk sëñ bi. mu ne ko doom lii mas naa koo laaj belees. mu ne ma sëñ bi mënut a dem Touba ma laajaal la ko nga ne ma mënut a dem Touba waaw lu tax mënut a dem Touba sama sang bi. ci ñu ne ko sunu fóoree labbe yi dañoo xamal nañu suñ Touba bu duggee Touba duñ mën a ci moom dara. waaw te yow loolu si dugg sax mënuñu te dara. mën nga koo xam sax ndax Touba. ba muy tertu nattu yo sax da koo génn. da koo génn waaw ndax moo ko aaral boppam. waaw yonent ba ko noonu tant que génnoo ko. waaw dal ci sa kaw. dégg nga de. tubaab moo tax tubaab bi maanaam ñu saay-saay lañ. ñu ëpp na. nee na ñu ne ko nee na Kosaar ne ko man daal soo ma jàppalee ba ma gañe mën naa la koo yóbbul Jurbel. maam Cheikh ne doom waaw Jurbel day ci réew mi la doom baax na. daañu ne ko waaye nag dinaa la jàppale. waaw ndax Jurbel daanaka mook Touba rek. mook Touba benn la. waaw Cheikh Ibra ànd ak tubaab bi. ñu naan tubaabu Cheikh Ibra bi. waaye nag boo wax ne maanaam métis la. nit ku ñuul ak nit ku weex. ñoo ko meññi. moo taxoon ñenn ci tubaab yi ànduñoo moom ak ñenn ñi soxore ko. waaw amutoon ñu ànd ak moom Kosaar. waaw bi ñuy def campagne yi ñu naan tubaabu Cheikh Ibra bi de kenn àndut ak moom. waaw tubaabu Cheikh Ibra Fall bi de moom est-ce que dana gagné élection yi. ñu koy wax di ko wax ba bisub woote bi. booba ñeenti communes yi la ñuy wootee Gorée Ndar Ndakaaru Rufisque. waaw booba fii la ñuy wootee. jamono yooyu bu ñuy wootee. lamp yi moom amul. day def waaw ay ay lumière moom la ñuy taal rek. maanaam mooy leeral ñuy compter xob yi. waaw guddi gi ñuy woote ñuy wax naan tubaabu Cheikh Ibra bi de la ko wooteel bëriwul. waaw. am mag mu ñëw dee Cheikh Ibra Fall ci Thiès ne ko sa tubaab ba mbaa duñ ko gañee. mu ne ko doom buñ ko gañee sawara lakk leen de. laa ilaaha illallaah. nee na ñu ree ndax xam nañ ne sawara duñu lakk mukk. kon tubaab bee gañe. waaw nee na ñuy jàllale ay télégramme. waaw di xibaar naan tubaabu Cheikh Ibra bi de la ko wooteel bëriwul. waaw. nee na ñu dem ba waxtu timis gee ñi ngi booba compter xob yi rek. xob yaa ngi bëri ñuy compter. waaw ñuy compter dem ba yàgg beneen mag jël si waat ci Cheikh Ibra ne ko waa Cheikh Ibra sa tubaab bi te nga koo ñaanal. ndax ñi ngi xibaar ne. ñi ko wooteel bëriwul de. maam Cheikh waxañ ne karoog ca Thiès la toog daa jël loxo yi dóor ko ca kaw dañ ne xalaas nee na bi mu nee xalaas projecteur ya doon niit xob ya. daa fay. ci ñeenti communes yi nag. muy Gorée Ndar Dakar Rufisque. dëgg la. allahu akbar. nee na nit ña ak mbir ya maam Cheikh nekk foofu ca Thiès ca këram ga ca digg kër ga nag karoog la toog jublu penku. ko wax. nee na ñu demaat ba yàgg nee na affaire yi ñëwaat ñu ne baloo taas ndam demut ndam dikkul. ñu wax ko Cheikh Ibra. waaw daañu ne mbir mi kat dafa mel ni. fi mu ne nii moom ndam dematul ndam dikkul. ndakate Cheikh Ibra ba mu fayee projecteurs yi. la jaxase mbir ma ca suuf. si si waaw. na sëñ Saliou defoon Abdoulaye Wade. waaw maa la ko wax noonu la ko defoon. waaw dëgg la de leer na. waaw dégg nga de. nee na ñuy dem ñu ne Cheikh Ibra Fall nee nañ den ndam demul ndam dikkul te faaw ñu bàyyi ba suba. maam Cheikh ne kon ba suba ak jàmm. ñu xëy fajar teel ñu xibaar ne tubaabu Cheikh Ibra Fall bi gagné na élection yi. ay waay yéen waaw. fal na ko. waaw mu falu 1910 la tubaab boobu falu. mu installé. 1912 15 janvier 1912 ñu lijjanti sëriñ bi mu jógee Thiéyène ñëw Njaaréem. ndeysaan ca raamu Masiri ga kon Cheikh Ibra defar lépp. ca Thiès la ko defaree. barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. moo tax ma ne la Thiès fale na fa sax nit ñu weex ji. la Baye Moussa Ka wax ne. li nit ku ñuul ak nit ku weex. waaw ñëpp ko fa daan fekk. waaw. mu leen daan defar sin seex. ay. ma nga noonu. waaw jërëjëf Baye Cheikh Ndaw te wax dëgg yàlla waxtaan bi moom xam naa ni fi ne gars yi dañuy doog a tàng nag. waaw ku ko taxaw loo moom. sëñ Lamp kay moom xam naa ni kii man la te yow la bëgg nga mosaat dara rek. waaw sëñ Lamp ndax bu ko defee moom moo daa war a mën a ñëw kiyaat ndax fi ne nii moom yaram mi tàng ni jër moom. waaw. jërëjëf Baye Cheikh. c'est sëñ Touba da xam nga Sey Ibrahima Fall rek. doy na misaal sëkk ci nu yàlla. yàlla ku màgg la. barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
ndax yàlla ndekete mën na lii ci jaam loolu rek warees na see xamee ni yàlla ku màgg màgg la ndax jaam boo xam ni yow xëy na yoon yi ñu miine yoon yi ñu miine yépp buñ jàppoon ne xëy na ku war a am dara ci yow fa la war a jaar yow nit romb na fi yoon yooyu nga fexe ba teg ko ci yoon wu agsi ba ci yow loolu yàlla wane na ko ci maam Cheikh Ibra xam nga yaa ngi wax léegi mun leen kon de safara lekk leen loolu waxiinu maam Cheikh Ibra la waaw loolu waxiinam la loolu moom daana def mi ngi mel ni yow tey ji seex boo doon misaal nga ne nangam de su amee xam nga nit ñi dañ koy misaal ci loo xam ne munta ne dëgg la nangam su amee ma def nangam te la ngay ko def xam nañ ni munta ne Cheikh Ibra Fall ñi nekkoon ci këram la munta nekk ci ñoom ba mu leen ci daan jox misaal mooy ñu tàbbi sa war dëgg la Allahu akbar loolu mooy am na bis boo xam ni sax dafa am sàq yi nii bu def dugub tam wax ni nañ ko yóbbu ci kër Sëñ Tuubaa gi nee na bi ñu ko tàmbalee di bojj nii di ko saytu rek asamaan si def ab yëngu xiin lool nee na ñu ni ko am mag ñëw ni ko Fall day dugub ji dana yàqu de ndax asamaan si ma gis day taw te bu tawee dugub ji dana yàqu Cheikh Ibra ni leen bu tawee sawara lekk leen waaw Fall loolu mooy kon du taw waaw gébb la woon ci gébb waaw gébb kon loolu mooy kon du taw ndax bu tawee sawara lekk leen wax nañ ni maam Cheikh Ibra keroog ba ñoom mag ñi jàpp naagoo ci dugub ji dana yàqu ndax taw bi moom dafa génn nee nañ kam joxar bi ak kam wax dafa wax ni Mikaayil laa waxal nanguwuma dégg ma romb ko fi dem ci boroom loolu de te ko tawloo ca ka ko tawloo bala ko wax loola moom ba ngoon bo waaw tawut ca jooja dugub moom bala ko wax de yàggul dara xiinoo wuri loolu waxinam la daana ko wax daana wax ne bu ngeen defee nangam bu amee sawar a lekk leen waaw daana ko wax kon moo lay xamal ni la ko Sëñ Tuubaa waxoon la gëm waaw rek waaw la ko Sëñ Tuubaa noonu yow ak lu ànd ak yow du dem sawara dëgg la loolu tax mu daan leen ko misaalee yow ak lu ànd ak yow duñ tàbbi sawara loolu Sëñ Tuubaa ko wax dëgg la wallaay kees gi nga gis ni ko Cheikh Ibra Fall def na Cheikh Ibra Fall dafa nekk nit koo xam ni seetlu nga ni dëkku teeru yi waaw dëkku teeru yi ndax Cheikh Ibra bi mu jugee Ndar diggante Ndar Ndand Kébémer ba Thiès googu du yu mag la woon waaw maanaam ay dëkk yu boo bëree bootuwaat ci biir waaye dëkk yu mag la lay doon moom dëkk bu mag dafay mën a ne su ko defee administration bi fa nekkal tubaab yi ci jamono boobu moo xam colonialiste yeeg chef de canton yeeg xeet yooyu daal nekk ci dëkk ba moom Cheikh Ibra mu ne fa yeneeni tariixa ne fa mu ne fa ba noppi nag mën a doxal li muy doxal ci Sëñ Bàmba te du yàqal kenn moom dafa moom ba léegi nii suñ ko doon misaal am na ci kilifa yi ñoo xam ne bu ñëwee ci dëkk bu mag a mag ci mbooloo mi ci jaxasoo bi ci nit ñu bokkul ay yite ay programme mën naa am dañu yàqule dëgg la waaw loolu day am waaw gis nga ko ci Dakar Dakaaru gii bi mu fi dee ñëw ak kër yi mu fi am day xool fa gën a nga xam ni moom bu fa doon dem tey ji dox ay tubaab lay tase waaw dëgg la laminaas gi laminaas boobu foofu la maanaam borom alal yi dëkkoon waaw nga xam ne jàppuñ ni fii borom barke yi waaw jàppuñ ni fii murit yee fi war a dëkk wala sax nit ku ñuul yee fi war a dëkk moom nag mu am décomplexe gu toll ni foofa noonu tubaab yi di dëkk fa lay ñëw dëkk wan leen yàlla wan leen Sëñ Bàmba ba ci yàq jëf xam nga yàq jëf fii ci Dakar bi ñuy wax yàq jëf waaw yàq jëf lañ ko tudde woon ba ko Seera Fall déggee daa jaay kër ga ne doom fu jëfi Ibra Fall di yàqu du fa dëkk barki Sëñ Tuubaa Mbàkke waaw fii ci Dakar waaw kër gu mag la fi amoon bokkut ak lambinaas ca la ko jaay jënd lambinaas moo lay xamal ni bi mu nekkee Thiès googu li nga wax ci góor yàlla yi am na ci góor yàlla gu fa nekkoon te neew noon ab naar ab sérif la seede na ko ci moom ndax dafa toog xam nga sànq yaa ngi koy wax ci diggante kërug Cheikh Ibra gi fi mu ne ak diggante Madina Fall dafa am daal lu mel ni ñaari dex yoo xam ni moo xam diggante Thiès la jàpp Ndar waaye Cheikh Ibra daan nañ ko wax loolu muy wax ne diggante ñaari kër yi wala diggante ñaari kees yi lu fi waaye wax ma dégg la booba li waral mu waxoon loolu mooy naar sërifub naar bi
bi sërif bu ndaw bi doon laaj waaw nan ko ana nan naka la insaanul kaamil war a mel bi mu ko laajee mu di ko tontu naan ko insaanul kaamil nii lay mel day xëy di joxe day joxe ba moom du am dara insaanul kaamil day def lii day def laa di ko misaal yu bëri ni ko insaanul kaamil noonu lay mel ba àgg ci ne ko insaanul kaamil diggante ñaari kër yi lu fi waay wax mu dégg la diggante ñaari géej yi waaw lu fa waaye mu dégg la waaw lu fay wax mu dégg la waaw bi ñuy dox ba fekk waaw daal mu toog ci bëtt waaw léegi mu tontu leen mu ngoog bi ñu ñëwee fekk dëgg la moom de fekk moom sax daal lëng daal bi ñu jubee kër Sébre gi waaw dafa lëng naar bu ndaw bi waaw ni ko gis nga nit ki dëkk fii nitu yàlla kii waaw diggante ñaari géej yi waaw lu fi waay wax mu dégg la li ma la doon wax ci insaanul kaamil moom mii insaanul kaamil la Allahu akbar gis nga bi ñuy yegg si waaw Sébre ma nga toogoon ak mbooloo waaw waaye da leen faa bàyyi génn ñëw ci bunt bi waaw ba mu génnee yëkkati benn loxom teg ci benn jën wu waaw jën wi waaw jënu buntu kër jënd buntu kër gi xam nga noonu buntu kër yi daan am jën yooyu mu teg loxo ci kii bi daal di wax ne ah naar diggante ñaari kër yi li fi waaye wax dégg naa lay dëgg la naar bu ndaw bi moom xam na ni kii wax na ma lii léegi te ñoom ñaar bañ koy waxante Sébre Fall fekkewu ko Sébre nag daana def loolu lu bari mooy toog ci kër gi mbooloo toog ko am lu war a xew mu jug bàyyi fa mbooloo mi génn ci kër gi dëgg la am na ñoom yebaloon kër Sëñ Tuubaa yónni leen dëgg la de ñooñu bañ demee ak ya ca xew ba yooyu weesoo ba nuy ñibbisiwaat Sébre Fall yëg nañ ci ni ñii bañ demee kër Sëñ Bàmba li yëg lii daf leen a xaar ci bunt bi ba ñëwee mu wax ak ñoom la muy wax waaw ci dëgg la loolu tamit jëfinam la jëfinam la daana ko def nga xam ne kon am na ay connexion bu jege ci yàlla borom boo xam ne moom waaw yu fàtt yëpp da koy xam noonu la ko Ahmadou Bass doon wax xam nga ci góor yàlla yooyu léegi ba mu ko naan ku bàyyi say woor defar fi ay góor bañ xëy mëneeg buur waaw kenn mësu koo gis loolu kenn mës na koo gis maanaam yow waaw ay nit yoo xam ne wooruñu nga defar leen bañ mëneeg buur waaw maanaam ba ñoom buñ nee yàlla na am mu am buñ nee du am doom dëgg la waaw loolu kenn mësu koo gis ci ku dul maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp dëgg la waaw kenn mësu ko ci kenn mësu ko kii bàyyi say koor di tër bi buur waaw ba ñu xëy maneeg buur waaw ilaha illallah waaw ki nga maneel de moom loo bëgg ca moom waaw te fi mu ne gis nga coow li xam nga lan la fexe ba yow nga bokk ci gaay yàlla yi waaw kay ci dëgg la waaw rek waaw loolu mooy coow li ndax gaay yàlla yi boo ci duggee yàlla moo wax ci alxuraan ni ñi nga xam ne samay gaay lañ man wallazi jaa bi siddiqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquuna lahum maa yasaa'uuna inda rabbihim maa yasaa'uuna inda rabbihim dara génn ci di dëgg la waaw dara génn ci lépp a ngi ci lépp ngi ci biir lahum maa yasaa'uuna si yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo dëggal xam nga si Ibrahima Fall waaw dëggal ci moom la yem ndax boo dañ na ko ba wax nañ ne maag sëñ Bàmba li ñu indi jamono mooy dindi naa feq yi ci biir lislaam ci waaw dindi naa feq yi ci biir lislaam waaw xam nga lépp lu waay di def te jàppee ko ak njulite dëgg ab naa feq ñu koy def ni yow ci waaw gis nga sunu sikkim yi xanaa xamoon ni ba nit ñi nekkee màkka nit ñi ñii groupe bi doon lislaam doon ay jullit ñoom dañ koo amoon groupe bee doon yéefar dañ koo amoon waaw ba pare bañ lislaam bañ lislaam cey du dëgg ndax ñoom noonu la leen yàlla bindee waaw kon lu fi waaye di am rek ba jàpp ne lii mooy sa lislaam pour fu nga doon lislaam ju sell loola ay naafeq nga koy def ni yow waaye jihaad ji sëñ Bàmba ak Sëñ Fall di def moom la naafeq mënut moo tax mu ne doom naafeq mën naa làqatoo leneen ba mu des liggéeyal sëñ Bàmba ba mu des liggéeyal sëñ Bàmba waaw dëgg la léegi ndeysaan noonu la ko waxee nga xam ne kon ñëw fii te sax booba mooy bi sëñ ndeysaan bi Alaaji Malick làqoo la wax loolu waaw bi Alaaji Malick làqoo ca gébb waaw ca la wax loolu ndax booba dafa am ñuy laaj kon waa këram yi fu nu jëm dafa am ñu doon wax ni moo tax Sëñ Fall ku am tawhiid la ku wéetal yàlla la dafa am ñu doon laaj ni Alaaji Malick bii mu làqoo 1922 ñu yëg ko ñuy wax ndeysaan waa kon de maanaam booba ñi ñuy woowee Sénégal fii fu nu jëm
maam Cheikh ni leen Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mi moomoon tariixa bi ba mu faatoo fu ñu jëmoon laa ilaaha illallaah ni leen maag sëñ Bàmba danañ fi jóge ci zahir waaye ñëw ñu fi ngir maasale ay tariixa dëgg la waaw waaw ci la waxee ne dañ fay ñëw ngir seppi naafeq yi ci lislaam dëgg la waaw cey waaw kon léeg-léeg nit sax te nee na tal lam ca teg sax dana doom naafiq ci lislaam day mel ni jëmb ci toolub dugub jëmm ci toolub dugub waaw nee na day tas yaakaari borom tool rek waaw dëgg la ndax naafeq moom yéefar bi dafa leer leen naññi waaw jullit xaqan bi leer leen naññi waaw. naafeq bi mooy ki nga xam ne mazabzabiina bayna zaalika moom laa ilaaha ulaay wala ilaaha ulaay jëmoo fii jëmoo fee wallaay dëgg la waaw waaw amoo foo jëm amoo foo jëm waaw léegi mooy nag kuy taxawal la kuy taxawaal sëñ Ibra Fall wax ni koo xam ne kon naafeq nga doo liggéeyal sëñ Bàmba ndeysaan xam nga yow lii ñuy teg Baay Faal yi ci buñ nee kër sëñ Tuubaa gi fii Kanzul Kitaab fii koor gi fii loolu ku naafeq da nga ciy daw génn mu jeex mënu ko Cheikh Seye de mi ngi lay message fii danaan takki leen ñaareel te bàyyi waxtaan mi ngi yàq waxtaan bi yaa ngi dégg waaw kon ndeysaan loolu la wax ni cey kuy bàyyi julli waaw sikkar di jolli waaw ba xëy di jàllee waaw ma say fu koo gis wallaay ndeysaan moom Sey Ibrahima Fall maanaam ab jàllekat la dëgg la léegi moom fexe na ba mën a jàllee léegi loolu nag li ci yéeme mooy dañoo jàpp ni kii julli moo war a mën a jàllee waaw cey waaw cey moom fexe na waaw ba mën a jàllee waaw te xam nga loolu ba muy wax sëñ Saaliw Ñang ni ko dama romb sa barabu baay ba waaw ni ko falaa jullee timis waaw xam nga loolu lu yéeme la kéemaan la waaw ni ko te ba ma kàbbaree daa jug di jug waaw cey daa jóg moom it waaw waaw ma nga ca waxtaan ba waaw waaw xam nga yooyu moo tax Sey Ibrahima Fall dafa bokk ci rijaalu la kéemaan la waaw kéemaan la cey waaw du nit du ku mën a yanu maanaa ci am xel nii moo tax su boobaa lu ci baree bari da boo ci duggee xel da ngay gëlëm dëgg la soo gëlëmee weddi boo weddee alko dëgg la waliyaasu billaah ndeysaan yàlla nañ ci yàlla musal waaw na ma ko waxee woon rek yoonu sëñ Bàmba bii moom Sey Ibrahima Fall nee na may digg bi waaw may digg bi ku agsiwul waaw maanaam ku ma fi bàyyi doo àgg waaw ku ma jéggi romb digg bi waaw te ku agsiwul maa ngi fi te ku agsiwul maa ngi fi waaw waaw noonu la ko waxee te ku ko jéggi romb nga digg bi waaw kon moom mooy yoon wi waaw moo yoon wi mos mooy yoon wi góor tata kii waxoon rek tataawalu kullahum li nay li ba ikaza kenn yegsiwul fi sa wóom seex bi naam Fall waaw di góor yàlla yëpp daje di yoqamte ko lu di jéem a jaay ak kawe seex Samba Jaara Mbay nee na kenn yegsiwul seex Ibrahima Fall ci ay wóomam waaw kon kooku sori na kaw waaw kooku de sori na kaw loolu sëñ bi Cheikh Ibra fa mu nekk kéemaan la kéemaan la sëñ làmp dëgg la waaw mais Cheikh Ibra moom daay yéemi ni nga ko waxee da daan yëg dara yëg waaw lu daan ñëw fi moom da koy yëg waaw mën naa génn sax tasanteeg moom waaw lay ñëw ci moom ba ci bi fa Cheikh Moussa Ka di ñëw Thiès di ko fa fekk waaw te Sëñ Tuubaa Moussa Ka ñëw yabal na ko Thiès? fa waaw yabal na ko fa boobu dafa am tawat su ko daloon ndeysaan Sëñ Tuubaa yabal ko fa ba mu ñëwee Cheikh Ibra Fall dana doom Moussa Ka yow day Sëñ Bamba da nga war a liggéeyal si Sëñ Bamba te malaaka mi lay jël si dalaa waroon a jël si allahu akbar waaw te doom sama kër gi kat doom sama biir kër gi malaaka mi xamu ko de xamul kër gi waaw waxañ ne xool mu fat ko ci biir ci wanagam am na fa ay weer wala lu teg Sëñ Musaa Ka sax daana wax naan Sëñ Maam Mbay Lo de dégg naa ko xam naa ko ci dégg waaye mosuma koo gis ndax bi may nekk kër Cheikh Ibra guddi gu jot daanaa dégg Cheikh Ibra naan tibbal leen bagaani Sëñ Mbay Lo yi Cheikh ki maanaam Cheikh Musaa Ka tibbal leen bagaani yi Sëñ Mbay Lo di indi ci kër gi tibbal leen ci Baay Musaa Ka wax ne ab diir ba mu ko fa kiiyee ba mu génnee Cheikh Ibra Fall dana ko doom Moussa mu ne ko Fall mu ne ko doomi yow day su ma gii doon Sëñ Bamba dama lay rey suul la ci kër gi doom ñu lay siyaare la ilaha illallah waaw nga xam ne bokk na ci martaba yu ko wax lu bare bari foofu ca Thiès Thiès googa it Sëñ Moussa Mbacké moom borom Touba waxtu koor la Cheikh Ibra toog ca kër ga ba yàgg gis nga ni mu amee maanaam kës fu la am Cheikh Ibra daa toog ba yàgg rek mu ne doom moom Moussa Mbacké de ma nga ca saxaar ga di ñëw doom damaa bëgg ngeen dem teertu jël ma ko la ilaha illallah waxtu koor la woon nee na ñu takk ay naaru góor ay fas yu baax
maam Cheikh génn daañ na doom lu ngeen nar ñu ne ko ah da nga ne doomi sëñ Bamba ngi ñëw ngir ñu dem teertu ji ko maam Cheikh ne doom moo tax ngeen takk seen naar yu góor yu suur yu rafet yi ngeen tekki doomi sëñ Bamba bu bañantu daanu Ibra Fall waxul loolu daañ ne doom ana bay mu jum ngeen mu ne ko Fall maa ngi nii ana daaw dongom mu ne ko maa ngi nii mu ne ana sama karoos sax karoos genre watiir la daan doon bu ñaari tànk la am benn weñ ci biti maanaam ci digg gi mën nga koo takk ay nag xam nga naaru watiir la daan doon am toogukaay ci kaw nee na mu ne doom ana sama karoos sax nee na ñu xëcc karoos si indi mu ne doom nañ ko takk ñaari nit ci waaye sëñ bi sëñ Seex Mbakke duggal ci marché bi loolu jàngat man bu ndaw laa ko defoon rek mu yóbbe ma sax ay àll da nga dugg ci marché bi gis ndeysaan koo xam ne day takk boppam sareet ñu teg ko am ndugg wala ay bagage mu koy xëcc dëgg la di yóbbu ngir lan di wut lum ñàkk lum yóbbu këram xoolal Cheikh Ibra ba muy takk ayu nit doomi sëñ Bamba taxoon barki sëñ Tuba Mbakke billaahi nee na maam Cheikh ne doom seen naar yu góor yu suur yu rafet yii ngeen tekki doomu sëñ Bamba mu bañantu daanu Ibra Fall waxul loolu dañu doom nañ ko takk daaw da ngoom ak bàyyi mu jum ngeen nee na bañ leen ko takkee sax Cheikh bi dana doom dem leen ba nee ñee nañu dox ba nee doxaal leen ba nee nee na mu doxaat mu ne doom nii gën a wóor doom waaw moo gën a wóor de waaw nee na keroog bañ yeggee dana leen nag bu ngeen yeggee dana gàntal de waaye nag lu man di wax na toog rek ci kaw waaw biñ ñëwee dañoo taxaw ci raay bi di xaar saxaar gi daa agsi seenu saa Mbàkke wàcc rek ñu ne ko Cheikh Ibrahima ñu yónni maa la ko wax nee na nga toog si fekk si ko gàntaloon na sax ñu ne ko waaye moom nag dañoo wax ne daal da nga gàntal waaye nag nee na daal ndigal la nee na nga toog waxañ ne karaw seenu saa Mbàkke daa jël kaala ga teg ko ca karaw ne cëy si sa bàyyi Cheikh Ibrahima moom de kenn xamul lu mu doon kenn xamul lu mu doon da ca yéeg bi mu ci yégee ba ci kër Cheikh Ibrahima Fall foofu ca kër ga moo wàcce maam Cheikh dugg ak moom ci biir fa toog moom la ilaha illallah ab diir seenu saa Mbàkke génn maam Cheikh defal koy teraanga yi muy yóbbaaleeg Cheikh Ibrahima Fall bu doom sëñ Bamba Masaana ñëw day jël addi yëpp jox la booy dem wutal la ay ñu la sant ba nga dem ba ca raay maa la ko wax nee na ñu gunge seenu saa Mbàkke ba mu dem mag ñi ñëwaat maam Cheikh ne doom ndax xam ngeen mënu saa Mbàkke li muy wut waaw li muy wut ñu ne ko Fall loolu day buñ sañoon xam ko mu ne doom mënu saa Mbàkke doom fan wi dafa gàtt sëñ Bamba bëgg ma yokkal ko doom te sëñ Bamba kat xam na ne weeru koor rek doom la samay sañ-sañ di dolli ko la ilaha illallah ca Cees la woon te kër ga moo tax ma ne kër googu la fa Cheikh Ibra def néew ta wax kër googu bisit añ yëm daan toggal sëriñ bi waaw ndax Cheikh Ibra lu jiitu muy togg ci ndogu yi ndax ndogu yi ndigalu si Sëriñ Tuubaa la ko jotee bi Cheikh Ibra li ko jëlee Thiès yóbbu ko Njaaréem ndigal la ndax Cheikh Ibra Fall dane woon man Thiès laa fas yéene dëkk ndax bi mu ñëwee Thiès dane woon dootul génn waaw ndax sëñ Tuubaa sax ñëw na Njaaréem te léeg-léeg bu soxlaa Cheikh Ibra day yónnee lu ñu wooyu ko Thiès gis nga mu ñëwaat kon Cheikh Ibra dane woon man su ma doon góor yàlla guy jeexal Thiès laay jeexale dëgg la daal di ñëw samp nag defar kër yëg yëpp toog bis ñu fekk ko te Daaru Bayre lañ ko fekk ca toolam ya am na guy gu ñu daan wax wéeru fa la daan wéeru ndax daan wax naan doom keppaaru Tuubaa de doom fii la may fekk maam Cheikh daan toog ca guyam googu ñu fekk ko fa ne ko kay wuy sëñ Bamba ca wéeru ca tool ya la Cheikh Ibra teggee saluté dàll wax ne mantuma ak dàll ya sax ca yoon wala lañ ko dabe jox ko mag ñi déjjati baraag yi ñu topp ko jaaraatut këram ba nii mu jëm Njaaréem léegi nag lu jiitu muy togg ndax bi ko Sëñ Tuubaa woowee 1916 la ñëw Njaaréem waaw Sëñ Tuubaa digal ko koor gi mooy togg yi waaye lu jiitu loolu Cheikh Ibra da daan togg ay añ waaw di ko teg ca saxaar gu régulier mu ko daan yóbbu Njaaréem ay añ la woon ay añ mu ko daan togg añ yi ñoo jiitu koor gi waaw léegi waxañ ne bis Cheikh Ibra toog fi mu toog ku gëmul yàlla la nag moom Cheikh Ibra billaahi te bu ñuy waxtaane gaa yi gëm yàlla duñ ko tudd dëgg la maam Cheikh daa xëy daañu doom Ibrahima Thiam mu ne ko Faal doom añi sëñ Bamba yéem a jaaxal doom am naa lujum waaye aw may nag waaye nag doom yàlla baax na dégg nga doom yàlla baax na fi mu toog nii di waxtaan rek am naar buy wommat giléem gu mag di ñëw nee na naar bi wommat giléem gi ba ci wetu Cheikh Ibra mu yéesal giléem gi raam ba ci Cheikh Ibra Fall ne ko Fall man day damaa am giléem gu may jaay waaye xam naa ne dangaa xat bu yeboo sax ma bàyyi ba ëllëg te boobu Cheikh Ibra soxla na ko mu ne ko man day soo ma wóoloo te man ma ko lebal nga lebal ma ko nee na mu ne ko wóolu naa la lebal ko ci fanweeri dërëm la ilaha illallah maam Cheikh santaane ci saasa ñoom Baye Ibrahima Thiam ñoo daan lewetal waaw ñu lewetal géew waaw Baye Ibrahima Thiam wax ne sax ak mu jëm ku ma saan a ñëw di ko ñaanloo naan ko ñaanal ma ci ñaan day rocci paaka bi mu daan lewetale Cheikh da koy rocc ne la ñaanal fi sa aaju boo aajee rek boo ñaanee rek mu roofaat teg ci mban wax na dëgg dëgg la de nee na Baye Ibrahima Thiam ñoom tàmbalee defar de taal mbane yi ñuy togg
teg ci mbana yi maanaam togg yekk ci bool yi nee na mu jëm njëriñ fi ñu toog Cheikh Ibra am ni jàmm yeeg taalibe yi di ñëw di nuyu Cheikh Ibra luñ ko nuyoo ba loxo fees mu ne doom ana borom giléem gi mu ne ko maa ngi nii mu ne ko am nee na li nga ko jox ba loxo fees mu ne ana borom giléem gi mu ne ko maa ngi nii mu ne ko am nee na gis nañ ne li mu wax ak Cheikh Ibra Fall waaw mën na juróom-ñetti téeméeri dërëmi ngurdu te fanweeri dërëm képp la waxaale woon ak Cheikh Ibra te li ko Cheikh Ibra jox toll na noonu. waaye da koo ëpp ay yoon nee na tubaab nee na naar bi nag daañ ne naa daw waaw bu dawul xam bala maa Cheikh Ibra bàyyeeg taalibe yi ñu may fitnaal nee na naar bi daw maam Cheikh ñu koy jox ba la ko fees mu ne doom ana borom giléem gi barki sëñ Tuubaa mu ne ko ñu ne ko ah Fall daw na de mu ne doom tegal lalal leen ma doom fembalaan feeg jante sox lu fi dikk moo ko moom ngir sëñ Bamba ndeysaan loolu Cees la woon waaw moo tax ma ne Cees googu moom Cheikh Ibra defara na fa nu nekk waaw Cees day moom waaw te it daana wax naan sama kër gii ku fi dugg sa aajo faju dëgg la de. waaw moom Cees moo tax Cees moom barab la boo xam ne boo barkeel la dëgg la këram nga it boo duggee fa la daan dundale guddi gàmmu ga kër ga ca Cees waaw garab yi kaamilub kaw boobu ngay dégg ak kaamilub suuf ca kër ga lañ ko daan defee waaw Cheikh Ibra day jël ñenn ci mag ñi aj leen ci kaw garab yi ci kaw garab yi waaw jox leen ay kaamil ñooy jàng kaamilub kaw ñii di jàng kaamilu suuf yi loolu du moo ko mës a def xanaa moom kese barki sëñ Tuubaa moo fa daan dundal guddi gàmmu Cheikh Ibra am na xisa booy dégg ñaar ñoom fekkoon ñuy nelaw mu leen di fëgg ak tànkam waaw naan leen doom jug leen sàkku ji doom ab yool doom ay nelaw kat ku ko mës a bëgg doom da nga nelaw doom ba doyal ndax suñ maam aadama mu njëkk a faatu doom ba ngay nelaw kon nag doom ay nelaw bu leen ko soxloo doom fii ci àdduna doom jug leen sàkku ji ab yool boobu guddi gàmm la woon foofu ca kër ga la woon waaw kon Cheikh Ibra moom c'est ci làmp waaw Cees la mu wax ne sama keesa te sama barab la moom waxam yi rek firndeel na ko waaw dëgg la ci léppam nag dëgg la de waaw ci léppam léegi ci demal ci njaareem gi waaw njaareem gi waaw xam nga ñëw gi njaareem bi mu ñëwee njaareem ne fa làqoo njaareem ñu yóbbu ko Tuubaa loolu dafa am benn xikma bu ci ne sëñ Ibra ñaan bu ca laaga ñaan daf daan wax ni murit buy nduru lu sëñ Tuubaa day faatoo njaareem ñu yóbbu ko Tuubaa waaw ba moom sax loolu la bëggoon loolu la daan ñaan bi mu làqoo bi muy tawat sëñ Ibra ñaan moom bi muy tawat dafa mel ni dañ koo yabal si rek mu ñëw njaareem ngir ñëwoon fi ci benn clinique benn hôpital bu ko saytu oto ba ko indi ba mu ko wàccee la làqu jotuñ ko laal jotuñ ko moo xam dafa ñëw njaareem ngir faatu si fi loolu dafa mel ni sëñ Tuubaa moom ci ñi ko jegee da ci am ñoo xam ne dañoo tànn def ni ko sëñ Tuubaa defee rek fa làqoo njaareem ñëw Tuubaa loolu kon bu dee Cees moom Cees waaw waaye bu du toll lii mën naa des Cees diirub li sëñ Tuubaa ne njaareem mu nekk fa ndax sëñ Tuubaa ñëw na njaareem ab diir mu doog faa ñëw waaw sëriñ bi ñëw njurbel mu ñëw gàddaay këram ya dootul daw bu dégg bëccëg ñam yi di ñëw ba Bamba xëy sàkku pexe waaw kon waaw waaye gàmmu gi da nga cee corfati rek waaw kaamil yi nga wax waaw waaye nu mu ko daan dundalee dëgg-dëgg nga xam ni daana jàngalu kaamilu kaw ak kaamilu kaw ak kaamilu suuf waaye guddi gàmm gi moom Cheikh Ibra nu mu ko daan dundee waaw ndax fii waxtaane nañ fi ni Sëñ Tuubaa daal dundee gàmm di ko dundal waaw Cheikh Ibra na mu daan dundale guddi gàmmu ca këram waaw Cheikh Ibra da daan woo ñi bokkal diine waa kër Sëñ Ahmadou Baro Njegéen ñooñu waaw ay muxaddam lañ dañ daan ñëw ci këram ñenn ñi di fa dundandoo moom guddi gàmmu Cheikh Ibra daan togg la ay ndab day fanaanee bernde ba bët set wax ne da daan yor kursam di berte rek di wër mbooloo mi ku mas a fekk ngay ne la wax ne tànkam la lay fëggee doom jugal doom dem sàkku ji ab yow doom lu toll ni guddi gàmmu doom ngay nelaw Allahu akbar kon Cheikh Ibra ku fa xoolal yow sëñ Maam Lam xoolal doomam yi njabootam gi ak sancam yi waaw ni mu jeexee ci yonent bi waaw Mouhamadou Fadal wallaahi Mouhamadul Bachir Mouhamadul Moustapha Cheikh Abdoulahi maanaam lépp booy xool daa duggaat ci biir yonent bi waaw Madinatul Munawwara njaareem waaw njaareem Madina Makkatal Mukarrama Makka looy lay sëñ bi xool kooku moo tax nit ñi bu ñuy waxtaanee daarul baari sànq bi nga ne Cheikh Ibra ku gëm yàlla la waaw dafa am lu ci mat a settantal mooy dafa waxoon ni bu la nit tëkkoo nga tiit waaw këla tëkku gëmul yàlla waaw te yow gëmoo yàlla dëgg la ma nga noonu kooku boo ko dee jaay ak gëm yàlla te nee na nit ku tëkku moroomam mu tiit
ka ko tëkku gëmut yàlla kiñ tëkku mu tiit gëmut yàlla. dëgg la waaw Cheikh Ibra waaw. loolu moom moo ko wax. moo ko wax waaw. kon da ngaa wax léegi ni ku gëm yàlla la. waaw xam nga bi dafa leen a gën a dégg. waaw jëmm yàlla ji. ba mu fekkee waa ji ca Ndar tam doon tafsir alxuraan. da ko noonu ni lii ngay firi léttu mag la gone waru koo firi. gone du ko firi waaw wax na ko dëgg de. te loolu moo ne méngoo naag biñ demee ba gis ni Serigne Touba moom. dafa tànn moom ak njabootam maanaam ci yoonam. ñu bañ di def loolu noonu alxuraan. di ko tafsir. di ko firi daal ci misaal parce que nuñ ko kem nañ ko nga xam ni. gis nga noonu. sollenti leen ci café gi café gaa xamal ko ni léttu mag la kon. waaw gone du ko firi. kooku dafa dana nga dégg alxuraan. waaw sëñ bi Cheikh Ibra. ayca maanaam Cheikh Ibra daa dégg alxuraan. tey soxna Alima indi. soxna Alima café gi 88 628 08 18 nga bës 2. ba tey 88 628 08 18 nga bës 2. sëñ Lamp àggaleel fa nga ne woon. ba tey ci wéetal googu ak gëm gi yàlla. ak bëgg yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. dafa tax yaa ngi wax léegi ci dëkkam yi. xam nga defe naa sax ndax moom amut moom Sëñ Tuubaa moo am. waaye doomam yi. am na Aïsatu. nga xam ni kem niñ jëlee góor ñi. dugal ko ci biir njabootu yonent bi. waaw tama njabootu Sëñ Tuubaa gi Sëñ Tuubaa delloo ci yonent bi. waaw noonu lañ jëlee jigéen ñi delloowaat ko foofu rek. waaw ak soxna Ummi Kalsoom ak. Ummu Kalsoom. waaw Kalsoom Fall. Roqaya. Roqaya ak ñu mel noonu. waaye sëñ bi Cheikh Ibra kenn génn fenn doom du génn fenn ci lislaam. barki Sëñ Tuubaa. waaw daraam du génn lislaam. waaye ndeysaan. daraam génnut lislaam. mas naa wax koo xam ne da ko yónni ak ndab. loola sax moom. mel na ni njaareem la. waaw ba mu ko yónnee ndab. kooko indi ndab li ni ko faal ndab li dafa taq. mu ne ko yaa ko waxal sa bopp. dee leen sangu kon. ndab lu taq yàlla du ci duy. yàlla du ci duy ñamam ci waaw dëgg la dee leen set tey set. dee leen set tey set. ndax ndab lu taq yàlla du ci duy. nga xam ni kooku ci li mu ko wax rek. Cheikh Ibra xool ikkam ji mu ci génn. waaw dëgg la cey xoolal jëmmam ji rek. jëmmam ji rek nga photom bii. waaw Cees la ko photo woo. waaw wax ne sax Paul Martin maa ngi ko doon nettali. dog ko Paul Martin dafa ñëw sàkku ci moom photo ndax dane ko faal saa boo génnee ma photo la waaye photo bi du jàpp. loolu ko ñu ko wax. waaw Cheikh Ibra da ko bañoon. gànt na ko ba tàyyi. kenn ci mag ñi moo ne ko sa sang ba de am na photo. ndeysaan te faal dañoo bëgg ëllëg ndaw ñiy ñëw bëgg la. bëgg laa gis xam noo meloon. wax ne keroog Cheikh Fall daa ree ne kon ay ci jóg leen kon ñu defaru ñu photo ko. wax ne Paul Martin daa génn rek taxaw installé di xaar Cheikh Ibra. maam Cheikh di génn ci baraak bi. waaw muy génn rek mbooloo mi daw topp ci ginnaawam noonu muy génn bi muy génn rek. loo ko Paul Martin photo. maam Cheikh njañ yi daanoo nii ndax Cheikh daan jiital mbaxana yu mag yooyu. waaw bu ko solee njañ yi day daanoo benn côté. Cheikh Ibra kaalawoo kaala gi nag palmaan bi. mbicc mi di wàcc. waaw kurus gu gudd nag la yoroon. waaw loolu ngay seen muy lang noonu. kurus loolu doo ab yat kurus la. kurus la kurus la. loolu kurus la waaw. waaw daa dugal loxoom di génne kurus gi. ñu foto ko boo xoolee ca ginnaaw am na tànk siège yuy feeñ. Cheikh dafa amoon siège boo xam ne bu taxawee ñeenti tànk lay doon waaye boo ko lemee ñaari tànk lay doon. waaw mag ñi nag lem ko nag topp ci ginnaawam. ñu foto ko ci foto boobu. waaw 1912 ñu ne 10 la. waaw foofu ca njëriñ. waaw foofu ca Thiès kon moom jëmmam ji rek ngay xool xam ne ku sell la. waaye xam naa ni moom. maanaam moom Thiès moom. faaw nu defaat ci yeneen parti ndax xam naa ne Thiès moom Cheikh Ibra wanewaat na fa yeneen xar baax yoo xam ne. ak seeguñ ci ba léegi ndax ku mel ni Sëñ Ablaye Yaqin. waaw ko Cheikh Ibra defaree ba dëël ko. gis nga fa mu ko yebal. moom it muy defare ak ñeneen waaw ñoo xam ni. ak sëñ ndeysaan xoolal te Sëñ Ablaye Yaqin kat. waaw wax ne Cheikh Ibra bis daa ñëw daa dégg riir mi. waaw ndax yëngu bi dafa bari woon. waaw muy kàngam nag. Cheikh Ibra dégg ko di ko seeti bi mu ñëwee ci bunt bi. waaw ñu ne ko taxal ñu yëglul la ko. biñ ñëwee daañu Sëñ Ablaye Yaqin. am na ku lay seet mooy leen bu dee koy laaje jox leen ko. bu dee koy laaje doom jox leen ko. waaw nga xam ne keroog waxañ ne bi Cheikh Ibra Fall bi ndaw li ñëwaatee. waaw daañu ne ko Sëñ Ablaye Yaqin de nee na xamu la nee na bu fekkee koy laaj nañ la jox maam Cheikh keroog daa ree. waaw wane waat ginnaaw daañu ne doom mandikat doom bu la waxee lam naan mandi wut de. waaw daañu ne doom mandikat dëgg doom bu mandee du xam fu mu nekk. ndakate booba jeex na ci leer yi yàlla yi ba jeex tàkk moom Sëñ Ablaye Yaqin te loolu rek la Cheikh Ibra Fall bëggoon. ndeysaan. waaw te nag te sëñ bi xoolal jàngat moomu tey bu doon jamono ji
dañ naan su ma jógee danaa ko sàkk ci pexe. dañu mer waaw waaye ñoom loolu lañ bëggoon ku yegg ci yàlla rek. waaw xam nga sëñ Tuubaa dafa mës a wax ni nit ki su fekkee ne lu baax la bëgg lu baax loolu fu ko nit amee baax na waaye nit ki su fekkee boppam la bëgg day bëgg lu baax ci moom képp lañ koy amee dëgg la loolu Sëñ Ibra moom jàpp na ni yàlla boo ko dee ut foo ko mën a amee rek baax na moom amal yàlla rek da ngay xool Sëñ Ablaye Yakhine mii ñuy wax fekk na Sëñ Tuubaa mu toog mu ne ko yow de dama laa bëgg dimbali dama laa bëgg boole ak sama waay Sëñ Ablaye Yakhine góor la woon góor yàlla la kooku sëñ boo xoolee soxna say bata mee rek waaw rek démb rek ndeysaan ñëw na kër ga kër maam Cheikh ndeysaan waaw indi fa ay teraanga yu bari ku baax waaw kooku it moom tuwaat la fees maa xam nga ni dëkk nañ fii lu ëpp fukki at soxna say bata mi ngi dëkkoon fi PA rek ndeysaan waaw yàgg nañ fi loolu jël ko asalaamaaleykum salaam wa rahmatullah Baye Baara Fall waaw ñu ngi lay nuyu di la siyaare Samb mbaa jàmm nga am sëñ Cheikh Mbakke fekk na nga def ñoo ngi sant bu baax Fall ay waay seen yaram boobu sant Fall moom tubaarkàlla Baye Cheikh Ndaw xaman naa ne Fall lay sant ndaw ngay tax bu rek waaw Baye Cheikh Ndaw la la ngeen def Baye Cheikh Ndaw ñuy sant bu baax Ndaw kon na nga def jàmm rek kay mbaa yaa ngi am jàmm rek ñu ngi sant bu baax a baax tabarkalla maa ngi amal samay bokk yu sant Ndaw yu ma dëkkaloon de waaw xam naa da nga leen xam boo sa kër waa kër Baye Cheikh Ndaw yi ko ñu am soxna Anta Ndaw waaw soxna Anta waaw sama bàjjan waaw ak soxna Modou Ndaw ak waaw ndeysaan ñooñu ndeysaan wallaay waaw xam naa leen de waaw dana bokk nekk Côte d'Ivoire nag ndeysaan waaw Baye Mbay Ndaw Mbay Ndaw ak ko naan Sëq Ndaw Sëq Ndaw waaw mooy Baye Mbay waaw ak Fallu Ndaw Fallu Ndaw wallaay ndeysaan Baye Fallu Ndaw xam naa ko moom ndeysaan wallaay ndeysaan ndeysaan waaw Baye Fallu nelaw na sax ndeysaan waaw nelaw na waaw ndeysaan ñu baax ñu bari xam naa leen lay da ngaa baax da nga baax da ngeen def ñoo ngi sant yàlla baax tubaarkàlla jërëjëf Fall ay waay talaatay Cheikh Ibrahima waay est-ce que ndeysaan abadan talaata ñëw rek fekk nu fi amin alhamdulilah yàlla na ko dana am jàmm ak salaam amin ndeysaan min Baye Baara ndeysaan ndeysaan ma nga noonu moom day àllu ndeysaan général de nee na mi ngi dugg waaye mën a gut a dugg waaw kon de tey moo dugg ci sa numéro rek bu ko defee mu mën a wala mu def 88 628 waaw jox naa ko numéro bi waaw waaye day bës dee nag day bës dee bu day def waaw bu ko defee ñoo ngi siyaara bu baax ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ñëpp ci Facebook bi tam Facebook bi bari na ñoo xam ne ñu ngi ñuy topp sëñ Ablaye Ndaw waaw Ablaye moom sama mag la waaw mi ngi lay nuyu bu baax moom it mi ngi teewlu jotaay bi ndeysaan ak ñeneen ak ñeneen ñoom soxna ma daan ca Suède ak sëñ Cheikh Ndiaye France ñoom ñëpp ñu ngi teewlu ndeysaan ñu ngi teewlu bu baax a baax a baax a baax bëgg fàllu ca France sama xarit bi moom it wax dëgg yàlla ñoo ngi koy siyaara bu baax a baax ndeysaan bu ko defee sëñ Lamp waaw dégg nga li mu wax ci maanaam Cheikh Ibra ak digganteem ak ci Ablaye Yakhine waaye fan yi moom bëgg naa sax Baye Cheikh waaw fan yi faaw ñu waxtaane Cheikh Ibra ak Baye Cheikh Ndaw ci boppam waaw ndax ñoom ñaar faaw nga ñëw fii waxtaane jaadu na de ndax jëmmi Baye Cheikh Ndaw moom it bokk na ci ñi nga xam ne Cheikh Ibra leen duy ba nu fees waaw te kooku day góor yàlla goo xam ne faaw talaatee Cheikh Ibra ji mënu cee ñàkk mu am ci bisu bopp waaw mboolem ku Cheikh Ibra defar rek waaw des na la waxtaane ci talaatee Cheikh Ibra ji incha allah loolu moo jaadu loolu moom waaw dugal ko bismillah sëñ Omar Baye Cheikh bismillah yaa ngi direct de sëñ Cheikh maa ngi nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa kay aleykum salaam wa rahmatullah jërëjëfati Serigne Cheikh Fall jëm ñu ñaan suñu moom doole ay ngërëmam ak leeram. amiin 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 waaye di ñaan si am di xadi Fall suñu baax yàggal ak dundam séeréer ko. amiin barke Sëñ Tuubaa ba naa lim naa liggéeyal ko yàlla mu def ko ni nga ko bëgg tànn ko mu yëpp. amiin di siyaare baax waa Touba TV yëpp. di sama nuyu ak sama siyaar jaarale ko ci loxol Baye Cheikh lay dal mi fi teew. mu jaarale ko suñu Cheikh moom àggale ma ko ci mbooleem. ku nekk ci jotaay bi ak jëwriñ ci suñu mbokk yu fay. ndeysaan ñaan suñu yàggal seen dund te wéeru ko. amiin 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 bismillah. waaw ñoo ngi lay dégg bu baax Baye Cheikh yaa ngi may dégg. waaw ñu ngi lay dégg bu baax a baax waaw di sant bu baax nag. yow moom foo teew rek. day mel ne suñu jëm yi teew nañ fa ndax ku ma xam-xam ma sama gi suñu Mamour Ndaw. ndeysaan te ba mu nekkee ci yoon ak léegi ci nekk ci ndigal. yow la ma booleel nga ne fi di ànd ak man liggéey bi. ndeysaan
kon nag foofu loo fi wax rek jàppal ne fii la bàyyi ko. ok ndeysaan. la waay joxe fii la jëm si waat. dégg nga. bisimilah ñu ngi lay dégg bu baax kay. kon ñu ngi soñ ñëpp ci liggéey Thiès bi. waaw ndeysaan. Thiès nag daa mat a jëf. ndax fii la Seydou Fall waxoon as naa fi nen naa fi boobu naa fi dinaa ko tojtal. daanaka fi lay fële góor fi lay fële góor. ndeysaan daan ak Thiès la barab la. waaw. te mag ñu bëri seen liggéey fi la motaliku. keroog dimanche bi jàll gis nañ soxna Saybata. waaw. ñëw ci liggéey bi. ndey xew li bëri. ndeysaan. waaw xam na ne waajuram wu góor fi la motali ab liggéeyam. ndeysaan mag ñu bëree bëri fi lañ motali seen liggéey. ndeysaan Moussa ñoom koll fi la jébbaloo. ndeysaan Yamar Diagne kàdd fi la jébbaloo. ndeysaan yow ci Samba Naar fi la ab liggéeyam mate. ndeysaan. si mu sekk sercent fi la ab liggéeyam mate. ñu bëree bëri. si mu njar fi la ab liggéeyam mate. waaw suñu mor jënjar. kon ñu bëri ci mag ñi. waaw fi la seen liggéey mate. ndeysaan ndax suñu seer Fall bi mu jógee ndànd rek Thiès la ñëw. te dëkk na fukki at ak ñaar. 1904 1916. fi la seen sa kóor gën a jamono. ak maam Sadi bu Fall. ndeysaan. kon day mel ne Thiès nag bu ñu demee ba jëmmi jamono. si Abdou Sakkoor ñëw fi 1981 80 doo xalifa Seydou Fall 81. mu ñëw woote miir bi. jiital doom yu baax ya. gisee fa ba góor mu dem indi Fall. jiital leen ñu. ñu defal miir ba. waaw. ñu dem ba 2025. sëñ am dëkkat yi. di ñaan suñu boobu yàggal ak dundam. amin amin amin. mu ne soo ko mënoon maa ko defal sama bopp de loolu la ko waxee soo ko mënoon maa ko defal sama bopp de. ndeysaan. waaw waaye nag dañ ko ànd say rek ba jël. ndeysaan waaw daanaka bu ko ñëglu bu ko cof de. waaw bu ko ñëglu bu ko cof de def ci loo ci war a def rek. waaw nan la fexe ba def fi loo xam ne dañ ko du gaaw. ndeysaan waaw ndax defar gi gaawul de. ndeysaan daanaka sama wajur yi rek ci la may defal ko wajur yi feeñee. ndeysaan. ndeysaan monsieur le secrétaire moom seet bi. ndeysaan waaw daa ciy woote daa ciy wax loo xam ne nekkul lu ñuy wax ci kaw. daa léegi di ñaari millions joxe. daanaka liggéey ab tàmbali la caabi la. daanaka lii ab tàmbali la caabi la. ndeysaan waaw daanaka liggéey Seer Fall la moo tax ma tabbi ci kat. ndeysaan kon ñëpp la war kon. ndeysaan ndeysaan kon ñu ngi soññi murid yëpp. ndeysaan bàyyi si am noo ko defee rek. ndeysaan tubaarkalla ànd nañ ko. macha allah macha allah waaye dañoo ne ci waar bi nii nekk ci. waaw waaw implanté yi ay bato. ndeysaan waaye noo defee rek ak noo waxee rek ànd nañ ci. waaw sant nañ si bu baax ci taxawaay bi. ndeysaan suñu Cheikh Seck waaw waaw suñu Cheikh Seck ñu ngi lay sant bu baax. ndeysaan jërëjëf. di ñaan suñu boom yàggal sa dund. amin amin barki suñu te Tuubaa. wéral sa dund. si sëñ maam Lamp doomi Baye Bousra Samb moom it lañ koy àndal mi ngi fi ah. sëñ maam Lamp doomi Baye Bousra Samb moom it moom la ñu àndal jotaay bi waxtu wu nekk moo koy ànd ak sëñ Cheikh ndeysaan waaw jërëjëf. jërëjëf amin amin ñu mën a yàggal ko fi te wéral ko. amin amin sëñ Omar waaw suñu xol seet na baax. fii la ëppee ndeysaan aja murid kon murid ja suñu bàyyi ja liggéey baa moom. waa kay waa kay jërëjëf jërëjëf jërëjëf. jërëjëf ma nga noonu Baye Omar ñu koy wax général. muy liggéey bu mag boobu nga xam ne Serigne Amdi Khady Fall. moo ko joxe muy kërug Cheikh Ibra ga ca Thiès. waaw moom lañ doon waxtaane léegi kër ga. ñoom ñii ña nga fa nekk ca liggéey ba. di defaraat kër ga. ndax kër googu kat. warta ràpp warta raaf. ndax fi nga xam ni fa la Cheikh Ibra léppee. te dégg nañ lii nga ñu ci wax. mu doon lu doy waar lu yéeme. waaw kër googu kenn waru koo seetaan muy ràpp wala muy raaf. de ba wallaay moo tax daa saa su ne war nañ ko yeesal. ñu toll ci yeesal gi nag. mu doon loo xam ni ñoo ngi ci woo mboolem koo xam ni. yaa ngi béggee Cheikh Ibra. koo xam ni Baye Fall nga rek. ñoo ngi la ci woo ci liggéey boobu. Baye Cheikh di nga joxe sa numéro bala ngaa dem. waaw ndax murit yi ñoom. sëriñ bi rek a leen ñor. dëgg la murit yi nga gis nii. baax na boo wootee ci sëriñ bi rek ñu wuy si la ci sëriñ bi. sëñ Lamp loo ci wax. gis nga góor yàlla yooyu mu tudd foofu te ñu fekk sëñ Touba Thiès sëñ Ibrahima Fall Thiès. gis nga xam nga boo génnee Thiès. waaw. romb Tiwaawan. waaw. dafa am diggante foofu fu ñuy wax Pire ak diggal boobu am na sax nu ko mag ñi di woowee. mu ngi mel ni fii Daaru Musti nekk tey ñun la mooy njëgeej. waaw foofu am na beneen tur sax wuñ koy faral di woo waaye. dafa am kilifa gu fa sanc ab dëkk. ba mu ko fa sancee am kuyel jinne lu ko sonal lool ci dëkk ba. waaw. kuy jinne loolu taalibe sëñ Mor Janjar la woon. waaw sëñ Mor Janjar góor yàlla. bañ àggee ci bëgg a mel ni kuy jëflante da ko xamante ko man Baye Fall laa.
jinne ji dafa wax kilifa ko ne ko man Baye Fall laa waaw ne ko man sëñ Mor Janjar mooy sama sëriñ ci kilifa googu da ko mujj bàyyee foofa dem sañcaat beneen dëkk bu siiw la ndeysaan nga xam ni moom li ko bi ko jinne Baye Fall laa rek waaw lay taawub sëñ Mor Janjar sax waaw mujj na jàpp ci kii bi ba mujj jinne yi woyofal ko bàyyi ci lu bari Cheikh Ibrahima Fall dafa yéeme Cheikh Ibrahima ñi mu defar moo tax waaw magam coolee fi ne rek faaw nu waxtaane leen waaye sëñ Lam waaw sëñ Cheikh Ndaw waaw kër googu ñuy yeesal nga xam ne ci ndigalu si dem di xadi la waaw faaw mënta ñàkk nga joxe sam numéro waaw ndax kër gi defee murit yi moom fi ne seen yaram man Baye Cheikh mii bés bu yàlla sàkk waaw maanaam bu jant bi fenkee ba so maanaam bu ma yewoo bala maa tëdd di nelaw danaa xam moom ci ban dëkk la ne ak ci lan la ne mu xam man ci ban dëkk laa ne ak ci lan laa ne bu ma nekkee Touba mu xam ko bu ma nekkee Ndakaaru mu xam ko bu ma nekkee ci beneen feneen mu xam ko waaye bés bu yàlla sàkk lu war a mat weer a ngi nii weer ci liggéey boobu lay xëy ak dooleem moom barke sëñ Touba waaw ci liggéey boobu lay xëy ak dooleem lam man ci liggéey bi ci liggéey dooleem mu di ko ci def ak wërsëgam dolli ci kon liggéey bi liggéey bu waa kër sëñ Touba yëpp la liggéey bi jullit ñëpp la kii woote nii nga xam ne mooy général Omar waaw Omar Seck doon koo xam ne moom la sëriñ bi teg liggéey bi ci loxoom moom mii moo wax ni ma man Baye Cheikh Ndaw mii laa ko àndal dëgg la ak ñoom sëñ Modou Gisee ak sëñ Mamadou Ndaw ñu doon ñoo xam ne ay jàmbar lañ te wax dëgg yàlla bu dul dara Baye Cheikh mii saa bu ñu soxlaa waxtaanu Cheikh Ibrahima mu ñëw talaata yi nag uyu ma Baye Cheikh waaw talaata yi nag moom talaata yi moom na nga ci góorgóorlu nag da nga xam ne say talaata la incha allah talaata yi daal waaw moom kay ñu koy ànd moom noo koy ànd ma nga noonu léegi joxal sa numéro waaw bu ko defee murit yi tàbbal ci seen ak nga xam ne moom la ñuy yóbbu ci liggéey ba waaw góor ndax loolu mënta ñàkk ndeysaan jërëjëf suñu Cheikh liggéey bi moom day liggéey boo xam ne maanaam gannaaw sëriñ bi ci njëkk tab bi waaw Sëriñ di Xadi moo njëkk a yëkkati ñaari million joxe ko daañ ne damaa xam ne Cheikh Ibrahima liggéeylu moo tax te miir ba Sëriñ di Sakkoor ko miiree woon 80 miir boobu nag la ñuy yeesalaat te damay wax ne Cheikh Ibra fi mu ne nii liggéey ba Sëriñ Cheikh boo fa ñëwee da ngay yéemu ci yàlla am na chef de entreprise bu ñëwee dañ naan waaw liggéey bi mel nii mosuñu koo gis waxuma la li demagun fi ne nii xam nga miir bi ñeenti koñ la mais fondement benn koñ biñ tàmbali am ci lañ nekk nii fondement bi rek li duggaguñ ci suuf mat na 7 millions nga ni waaw te tegaguñ nag maanaam miir biy jóg de fondement benn côté bi rek yëggaguñ ci kii bi fii nii général mi li gën a yéeme nga xam ne Cheikh Ibra buy def day ànd ak mbir mi danañ xëy dara du fa nekk waaye dañuy toog xaar Cheikh balaa ngoon a ñu wàcce tonu fer tonu ciment fii nii ton yaa nga fa tegee gaa yaa ngi ci fii nii may wax ak yow tàmbali nañ geneen wàll ga gas nañ fondement bi tàmbali nañoo teg li tax mooy Cheikh Ibra li gën rek lañ ko war a jox dëgg la ndax moom lam gën li da ko joxe ngir borom Tuubaa te mooy boppam loo mas a am tàbbal këram ay ñu di daal ga daa joxe Cheikh Ibra lu mu mas a am jox na ko sëriñ bi waaw di yulli ay nee na di yulli ay mbuus waaw di wëq say poos waaw géejël te doo noos ma gis wallaay waaw moo tax liggéey ba ñu ciy woon ñëpp xoolal dama la jox misaal waaw Masaalikul Jinaan bii sëñ Mbàkke yoo xam naa mi ngi ñuy dégg biñ koy liggéey dégg naa bi Alaaji Baara ñëwee bi mu ko nee moom daal dama bëgg ñu gaaw liggéey bi def ko jumaa ju mag bi nu xaymaa lépp ba wax ne nangami milliard la daf ko ni teemaa woo murit yi nga xam ni ñoom lay suñu borom may doole ñu tàbbi ci bu baax mu ne ko gis nga dërëm yi murit yi dajale ak juróom-juróom yi mooy liggéey bi mooy liggéey loolu yàgg na ci yoonu murit maanaam pour wan la ni la murit yi li tax lu nu song daan ko fi ne seen dërëm yi nga foo nañ ci ñoom rek la yem jinne yi dañ ciy barkeelu de dëgg la jinne yi nii waaw ñoom ñëpp da ak balaaka yeeg ñëpp dañ ciy jàpp de moo waral fi ne yenn saa mën ngaa xëy dërëm du fi ne waaye balaa ngoon nga gis bagage yi day dox xoolal si ñoom di xaddi rek ci ndog yi ren yii waaw kay ndog yi ren yii man wax nañ ma Baye Moussa nettali na ma yoo xam ni dama ko naan Baye Moussa est-ce que du jinne yi kon ñooy indi nag yeeg yooyu ndax dafa ne ma dañuy xëy si ñam di xadi laaj ñaata nanga fi ne ñu ne ko Fall day tey moom daanaka ñeent fukki nag ak nangam mu ne nañ lewatal lépp ba ñoom dañuy jaaxle ñu ne waaw kon suba lu ñuy de mu ne nañ lewatal lépp ñu xëy lewatal lépp nga xam ne buñ ko lewatalee dara du fi ne ñu toog di xaaraat yàlla waaw te xoola balaa jant soo lu ëpp juróom fukki nag ñëwaat
waa léegi loolu da nga foog ne ay nit ñii rek ñoo koy def wallaay loolu dëgg la. loolu caaxaan defu ko wallaay dëgg la waaw loolu ay nit ñii rek defuñu ko di déedéet barki sëñ Tuubaa fi na Ndeysaan. ku jàpp ne liggéey sëñ Tuubaa bii ay nit kese koy liggéey nax nga sa bopp ndeysaan waaw ndax sëñ Musaa Ka waxoon na bu ko ay nit liggéeyul waaw ay malaayika ñëw di siboru ma nga noonu waaw di ko liggéey waaw ñoo koy ñëw di liggéey waaw kon numéro baa ngi kii waxu fi noonu léegi jinne joo xam ne sëñ Tuubaa ci sëñ kii Mor Janja la jébul ndeysaan ma nga noonu waxal waaw numéro bi ayca waaw 78 534 89 11 78 534 89 11 534 89 11 89 11 wala 77 248 20 13 rek wala waaw 77 248 20 13 20 13 13 waaw ma nga noonu ma waaw nga noonu mi muy ngi loo noonu, xam ne daal waaw. képp koo xam ne moom liggéey Cheikh Ibra ñor na la ña ngay defar kër Cheikh Ibra ga ca Thiès waaw ña ngi koy yeesalaat ci ndigalu si dem di xadi bu ko defee moom ñu xam ne daal liggéey baa ngoog te kenn ku ne war na caa góorgóorlu bu baax a baax a baax Baye Cheikh looy tàggatoo wuy ma waaw direct nag nga koy waxee dig nga nu maanaam Baye Cheikh Ndaw faaw nu incha waxtaan allah incha allah rabbi waaw ndax moom it waaw faaw nu waxtaane ko bala yàgg rek waaw ak ñenn ci mag ñi waaw waaw seen digg ak Cheikh Ibra waaw waaw mënut a ñàkk Mënut a yow moom ñàkk. talaata yi moom xanaa may nañ la ngay tëbal benn rek waaw waaye waaw ba ca topp rek ñu waaw gisaat ko. waaw ñuy ñëw incha allah incha allah jaayante nañ ko ak Cheikh Ibra waaw, gannaaw waaw. léegi ñi ngi Cees moom waaw moom dootul am benn moom jafe-jafe kay bu naree kii rek ma woo murid yi Incha bàyyi faal allah, yi incha allah. ñu tàbbal paas bi incha allah bu ko defee nga daal di ñëw bu soobee yàlla incha allah incha allah jërëjëf sëñ Cheikh jërëjëf kontaan nañ lool wax dëgg yàlla ñu ngi lay sant di la gërëm jërëjëf di sant it bu baax a baax sëñ Cheikh sëñ Mam Lamp Samb moom it ci xam-xam bu leer bu rafet bi di ko ñaanal jàmm ak tawféex amin di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan yëpp nag di ñaan suñu kàddu yi doon ay ngëneel ak i tawféex amin barke waaye tasaaroo ci mboolem jullit ñi ñu doon topp yëpp rek amin di ñun di nuyuwaat nag ak a ziyaare bu baax suñ Mamour moom it ma nga ca réew ma waaw waaw sëñ moom it nekk fa di liggéeyal Cheikh Ibra yi liggéey bu nañu fi ay yaatu talaata moom it. ndeysaan waaw moom it bu moom it ñëwee xam naa ñu ngi koy xaar rek waaw waaw incha bu ñëwee allah rek jox ñu suñuy talaata ñu tubaarkàlla ko am laa sant moom nañ Baye daal ñëpp Moussa rek Seck. Baye Moussa Seck waaw moom nag moo war a ñëw xam nga lu ma waaw wax kooku moom géej la moom moom daa xarum naan ma Cheikh tàggul si ñam di xëdd rek ndeysaan moom bu la nee naa ñëw rek waaw ma ne ko waaye papa ñun xaaral rek xam nañ fi ñuy jaar di nga ñëw bu wallaay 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 ndeysaan faaw mu ñëw macha allah incha allah kontaan nañ lool waaye jërëjëf jërëjëf sëñ Lam waaw yow ba suba rek waaw kon incha allah incha allah tàggul ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp amoon mbégte teew fi ci talaatay Cheikh Ibrahima Fall Lamp ji tey daa am nañ gan moom Baabul Muridina sëñ Thiam di ma ne ko sëñ Thiam ndeysaan Thiam sëñ Thiam ñu ngi lay bégee bu baax waaw sëñ Thiam ndeysaan waaw ndeysaan kon maa ngi sant Baye Cheikh baax waaw ci teewaay bi di nuyu sëñ Mamour Diagne tey sur Lansir Asadul Khadim waaw gaa yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare waa kay jërë ngeen jëf jërëjëf sëñ Lamp bi ngay tàggoo rek yaag Baye Cheikh la sëñ Thiam ñëw di taalibe bi sëñ Abdou Khadir di koo xam ni mësta toog bis te wootewul ci rajo bi moom mii nga xam ni moo fi ak si léegi di sunu gan xam naa daa fekk ñuy tàggoo waaye dañ koy ñaan mu nuyoo rek boo nuyoo sax tàggoo ñu xam ni ñëwoon nga fi ndax dañoo bëgg ñëpp xam ni ñëwoon nga fi boo nuyoo sax tàggoo rek ñu xam ni moom tey amoon nañ gan incha allah bisimilah na nuyoo sëñ Lamp déedéet na nuyoo foofu waaw nuyool boobu nuyool waaw bisimilah salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ya rabbi bil mustawa muxtaar min mudarin shafi ummati fi badwin wa fi alayhi salli bi tasliman bila adadin bil ali wa ashaab rumasal mustawa ama yajur lahum siwa ibadati sëñ Tuubaa moo nu baax xasida googu tënk ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu muy géej gopp danañ ko wax fii ci àddina ndax mooy kàllaama bi jóge fii dem ba ëllëg benn baat rek la mooy wa aleykum salaam wa rahmatullah moo ooro yam or da nga koy gis fii jigéen di ko takk ëllëg bronkaar yaak lal yaak yëpp or lay doon ñaari kàddu yooyu ñoo dem or di gor ndax or moo jëmmal gor ak wa aleykum salaam da nga dayeeg nit mu am soxla nga wax ko mu wér da nga dayeeg nit muy lebi nga wax ko mu moo tax suñ diggante ñun doomu aadama yi wa aleykum salaam moo fa dox ku la ko wax nuyu ko ku la ko waxul sëñ bi nag ci tënk xasida gi nag mu def ci li gën a neex muy cadeau shifaa min kulli daa loolu dana faj bépp xeetu tawat jàngoro feebar ak naqar
wàndal yemu ci de isnan asinan an jumlatal makaar xasida gi muy juróom-ñaari bay nee na ku ko saxoo suba ngoon bul tiit bambara bul tiit soosa bul tiit ku dagg xalam bul tiit ku korte bul tiit putit taqaloo xasida gi rek di ko jàng sëñ bi ci laa biiram nga xam ne kenn mënu koo fay moom sëñ Tuubaa moo nu may loolu juróom-ñaari bayit rek la yaa rabbi bil Mustafa muxtaari min mudan salaamu aleykum wa rahmatullahi taala waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ma nga noonu tey sëñ Thiam moo nu siyaar si woon sopp sëñ Abdou Khadre di koo xam ne wax dëgg yàlla sëñ Dame Thiam ñoo ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm te yokk ko bu baax a baax yokk xéewalam di la wax ne namoon nañ la lool moo tax bi ñu la gisee suñu xol daa sedd mënuñoo daaneel te duggoo doon te waxtu wi jotoon na waaye ñu dégg sa kàddu day seral xolu murit yi ñoo ngi ñaan yàlla mu defal la jàmm bu baax te sàmm la ci barke sëñ Touba te nga ñaanal ñu nit ñaanal ñu bu baax a baax suñu xol sedd na guy ci barke sëñ Touba bu ko defee mbokk yi ñu jox leen dig daje rek suba ak jàmm danañ àndaat ak yéen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf Ocean FM xibaar yi